auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraa'i. ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool te man ko wér niki noonu di ko ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall sunu borom yàggal ko fi mu ànd ko wér waaye di ko ñaanal sunu wasila sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makarimal axlaax sunu borom yàggal ko fi te man ko wér. di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yeeg kuy sol sa dal te lislaam tax laa jóg rek yal na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim. di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya yal na yàlla wéral leen waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ni it ñoom la caabi féete gannaaw yal na yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Cheikhul Khadim. di siyaara bu baax sëriñ Mbàkke yu fay mi nga xam ni mooy borom daara ji di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam niki noonu di siyaara suñu jëwriñu bopp sëñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam waaye di siyaara bu baax sëñ Alaaji Fay Baye Fall bi moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam ci barke Cheikhul Khadim. di siyaara mboolem waa Océan FM 98.7 gépp di ko tàmbalee ci ñuy ubbi jotaay bi waa matinal bi suñu mbokk journaliste yi ñoo ngi leen di siyaara bu baax. di siyaara bu baax soxna Ndeye Maguette Fall 100% waaye sëñ Bàcc Masamba ci jërëjëf Bamba ji waa Salimto ñoo ngi leen di siyaara bu baax waaye di beral siyaar bu baax waa xidmatu Cheikhul Khadim di ko tàmbalee ci Serigne Baye Modou Diop moom Cheikh Mamadou Mourtada nga xam ni moom la ñuy àndal àllarba bu jot. ñoo ngi koy siyaar bu baax di siyaar sëñ Maxtar Ngom sopp na bi mi ngi nekkaloon démb sëriñ Abdoul Ahad Diop Xabbaan sëriñ Cheikh Sey Assirou ak mbooleem auditeur ak auditrices yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci barab yu fasantikoo yëpp fu ci waay mën a nekk rek ñoo ngi lay jox sa nuyoo di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla mu defal ñëpp jàmm. waaye di siyaara bu baax sunu mbokk taalibe yi nga xam ni ñoom it
dalal nañ leen fii nga xam ni danañ ànd ak sëñ Baye Modou Diop muy sëriñ Mouhamadou Ngom ak Wakaana Xaqan ak sëriñ Modou Fall moom sëriñ Cheikh Béthio ñu teewal fii waa Dalifort ci kër sëñ Touba googu nga xam ni moom la ñu fàggul sëriñ bi xam naa danañ ci am ay leeral waaye balaa boobu dañuy jox sëñ Baye Modou rek mu nuyoo sëñ Baye Modou ñoo ngi lay siyaare bu baax. jërëjëf sëriñ Cheikh Seck ñàkk Seck ñoo ngi leen siyaare bu baax di siyaare tamit mbokki taalibe yi nga xam ne yàlla dogal na ñoom lañu feggool nii di ay gan yu tedd yu màgg waaye itam nuyu bi ak ziyaar bi ñu ci jiital Cheikh Mouhamadin al Muntaqa al xalifatul aam li taifatil muridiya ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu dolli ko yàggal te dëgëral ko amiin amiin te kattanal ko ba mboolem naal yi nga xam ni yéene na ko ngir lislaam waaye rawatina mu yéene ko maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mottali yëpp te nu ànd ak moom waaye itam noonu la nuyoo képp koo xam ne yàlla dogal na nga sol sa dàll te lislaam tax mboolem turooxu suufiya yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi kenn ku ci nekk ñoo ngi la jox sa wàccuwaay di nuyu ki nga xam ne mooy jëwriñu barab bii muy sëriñ Ahmadul Mbakki yu fay murid saadix ñaan sunu borom mu may ko kattan ak wér-gu-yaram ak gudd fan ba mboolem lim fas yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba yëpp yàlla may ko kattan ak tal ak wér gum ko defee waaye itam nuyu ki nga xam ne mooy directeur rajo bi muy sëriñ Abdoulahi Diop nongal yi di ko jox wàccuwaayam nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci rajo bi ak télé bi personnel bi góor ak jigéen kenn ku ci nekk ñu doon jox sa wàccuwaay waaye itam di nuyu ñi nga xam ni waxtu wi saa su ne rek ñu ngi bàyyi seen itte yëpp dina teewlu rek ngir jëmmi yàlla ak yonente bi ak Cheikhul Khadim di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëñ Baye Modou Diop ci nuyoo bu matala boobu sëriñ Mouhamadou Fall ñoo ngi lay siyaare xam naa nga yëkkati micro boobu tuuti rek mën cee wax ñoo ngi lay nuyu bu baax waaw ñoo ngi lay siyaare sëñ Cheikh yàlla na sëriñ Tuubaa boole yool bi alhamdulilah mu ngi lay siyaare tey siyaare waa kër gépp jërëjëf te di ci jiital kilifa ak kër gi sëñ Mbàkke yi fay tey ñaan sunu borom kàttanal ko amiin barki sëñ Tuubaa tey siyaare sëriñ Muntaxa Mbàkke te di ko ñaanal ak wér ak yàgg fi amiin noonu la ñuy siyaare sunu wasila di sëñ Saaliwu Ndigal Cuun di ñaan sëriñ Tuubaa gën koo teg loxo amiin barki sëñ Tuubaa ba yéene ji mu am ci liggéeyub sëñ Tuubaa bii mu yóbbu ko fu raw fa waajuram wax nekkoon amiin amiin sëñ Cheikh ñu ngi siyaare it waa Dalifort gépp incha allah waa Matlabul Fawzayni ci njiit li mooy sunu jëwriñ sëriñ Sàmba Ndoom di ci teg bàyyi ngañ wàdd tey mel ni boo nuyoo ñooñ rek nii nga Dalifort gépp nga xam ne nit kat buñ ko yónnee dara jaay ka ko yónni rek lay yóbbu ndeysaan kon ñoom ci seen ndigal lañ ñëwee fii macha allah kon nu ngi santaat bu baax ci ñëw gi nu fi ñëw di ñaan sëriñ Muntaxa yàgg fi te wér amiin barki sëñ Tuubaa jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf sëñ Modou Fall sëñ Modou Ngom ñoo ngi lay siyaare bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Cheikh noo ngi ni ziar bu baax jërëjëf di ziar mbokki taalib yi nga xamante ne ñu ngi ci biir barab bi yëpp di fi liggéey naaw loolu dañuy ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi lool noonu lay ñaanalee sëñ Amdi moom sëñ Modou Menda Fall mi toog ci bundu kër maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool noonu lay ñaanee mbokki taalib yi nga xamante ne ñoo nekk fële ca Dalifort comme ni ko jëwriñ Modou Fall waxee rek suñu jëwriñ di sëñ Massamba Ndoom di ko ñaanal mu yàgg fi lool amiin barki sëñ noonu lay ñaan itam bàyyi ngañ waat bi nga xamante ne mooy coordinateur liggéey bi xamante ne liggéey bi toll la ciy taxaw ba tey noo ngi koy ziar bu baax di rafetlu tam bu baax ci teewaay bi nga xamante ne teew nañ ko fii di ay ndongo yoo xamante ne xeebati nañ lool ndax ña fa des ñooñu gën a yeey sax ngir toog fi waaye nag da di ndigal moom liñ ci wax rek da di caabi su ëppee du tijji su yéesee itam du tijji faw mat sëkk kon nag loolu moo ñu fi indi kon noo ngi ziaral bu baax sunu jëwrin di ko safoo lool di sëriñ Mbàkke yu fay
di ko ñaanal mu yàgg fi lool ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa ki ci nekk rek mun nañu ko ñaan lu yàgg fi na ko ñaan mu yàgg fi lool ak tam jëwri nga xam ne ñu ngi si biir daara jib rek asalaamaaleykum ak sa jaa ngi jëf macha allah jërëjëf sëñ Mouhamadou Ngom Wakana Haqqan jërëjëf sëñ Modou Fall waaye jërëjëf sëñ Baye Modou ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Ngañ Wàdd moom ngeen tudd nga xam ne ñoo bokk ëttub sëriñ Abdul Karim di siyaare sëñ Massamba Ndoom bi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey ba di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ci barke sëñ Touba sëñ Baye Modou Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér amiin dafa am ndigal lu mu joxe démb sax saraa nañ ci maag sëñ Maxtaar waaye ñemewunoo def émission te tàmbale wuñu foofu muy liggéey bu mag bi nga xam ne moom la woote waat muy zikrullah ak xasida ñu war koo amal ajjuma jii di ñëw mu mel ni dafa ni bu nu xëyee juróom-ñetti waxtu muy 8 heures ci suba jàpp fukki waxtu ak ñaar 10 heures ci la ñuy amal sikar si waaye buñ ci bàyyikoo rek dañuy dugg ci xasida yi ba ginnaaw tàkkusaan muy ndigal loo xam ni jaar na fi jaaraat fi murit yi jëfe ko mu doon lu neex ci yoonu murit waaye tey li ma bëgg sëñ Baye Modou nga duggal ñu ci mooy maanaam murit ak xasida ndax sëñ Tuubaa moo wax ni xasidat yi faaxat xasaa idal kiraam wali taquudu abadan xayral maraam mu doon loo xam ni xasidaam yi sëriñ bi wax na ni mooy ay tànkam te ay tànk boo maanaam boo koy topp bu yàggee tuuti nga gis borom nga gis jëmm ja sëriñ bi sax noonu la ko waxee nee na ay tànkam la waaye booy topp ay tànk bu yàggee tuuti nga gis jëmm ja mu doon loo xam ni lu mën a dimbali waa àdduna la ndax gis nañ ba ko sëñ bi njëkkee santaane xéewal yi nga xam ne moo fi tàbbi ndax loolu fi amoon di corona bi daanaka bañ ko defee rek ca la ko yàlla dindee ba mu set wicc ci réew mi beneen bi ci desit dëkk bi xawoon naa am tàngoor lool ci ay jamono waaye biñ ko defee ci la réew mi sedd kon lii njortu nañ ne am na lu ci sëñ bi nësër mu doon lu am solo loo xam ni war nañ cee bàyyi xel kon murit yëpp war nañ cee góorgóorlu ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko waaw jërëjëf sëriñ Cheikh waaye jërëjëf tamit sunu mbokki taalibe yi baax yi nga xam ne ñoom ay gan lan nu ngi leen di jox seen wàccuwaay yu yàlla dogal ci ñoom ndax wa anzilu naasa manzilahum salaa salaam la daan nit ñi na ngeen leen wàcc seen wàccuwaay dëgg la Sëriñ Tuubaa di wax ne wa dayfa akrimu ida ataakumu nee na nit bu ñëwee na ngeen ko teral gan bu ñëwee ci yéen na ngeen ko teral gan nag li nga ko njëkk a teral salaa salaam dane basaasatul wàcc xayrun min al qiraa nee na kanam gu belli moo gën loo mën a terale gan rek moo gën bernde dafa am ku neex koo xam ni sama mbokkum géwél la day wax ju xorom nee na premier plat mooy kanam waaw wér na waaw mu ne li ci des yëpp dessert la dëgg la wax dëgg waaw moom mooy plat de résistance waaw moom la gars yi wax de loolu wax waaw moo tax saa nee na fi ne même bu demoon ne nit ki même boo demoon ba fekk yàlla dafa dogal nga ne ci tukki sax dem ci dëkk boo xam ne xamoo fa kenn te jaaxale fa am fa jafe-jafe nee na booy xool nit ñi na nga xool ki nga xam ne moom la kanamam gën a leer nee na nga xool soxla dëgg la kon moo tax bu la ne kanam gu belli nee na moo gën teraanga dëgg la waaw ndax fii ne gan mën na ne salaamaaleykum nga xoole ko noo xam ne da nga koy fàtt waaw du fa toog fekkoon daa war a wax dara du ko mën a wax bu dee ci wax lañ ko woo bu dañ kaa woo ngir leneen da nga koy fàtt comme li nga wax ni ba dootul mën a yaatoo te dara war a lu dul kanam gu yaatu rek moo tax olof yi ñaaree ñu wax naan kanam kaso la waaye koo ko tëj mu yëg ko dëgg la mel ni nag da ngay dugg foo xam ne xasida yi ndax muy loo xam ne maanaam xam nga xasida baatu xasida mooy ak jubluwaay waaw te alquran suñu borom subhanahu wa taala bi mu ko wàccee def ko muy loo xam ne yërmande la di tamit di saafara ci mboolem raggi xol yi ak mboolem loo xam ne nit mën na am jafe-jafem alquran solution la ci loolu dëgg la sëriñ bi nag xam ne moom ndax damay faral di wax ne wa daa'iyan ilallaahi yomb na waaye bi iznihi moo jafe moo jafe ndax boo ca amee bi iznihi loolay waral
nga am siraajan muniran ndax wa daa'iyan ilallahi bi iznihi siraajan munir woote jëm ci yàlla yomb na waaye ci ndigalam moo jafe mooy tax mu doon nekk lamp bu leer Sëñ Tuubaa nag moom daa am ndigal sunu borom boo xam ni ndax amarani rabbi la waxul kenn moo ma digal yàlla moo ma digal la wax bi an usarriha naa yaatal naa wax ñëpp ne bi ànd na nii malazun ndax man mii kat maay làqwaay bi waaye waxi man ba mafda maay ki nga xam ne maay wéeruwaay bi maay ki nga xam ne maay aarwaay bi fa man araadal xayra fii kiltay daareeni fal yarisu bii ku bëgg yiw àdduna ak alaaxira ku bëgg mucc àdduna ak alaaxira na aju ci man waaw kon loolu lu kéemaan la kon day mel ni moom sunu borom bi mu ko indee rek du ko indi muy ngir mu doon solution waaw solution boobu nag moo tax bi mu xamee ne moom mooy solution te alquran ndax waru baqaari alquran wal quran yal'anuhu baraana koo xam ne day jàng alquran fekk alquran mi ngi koy rëbb firee waaw parce que tey bu fekkee da ngay jàng tey alxuraan boo xam ne sunu borom di wax ci wàllu njaaloo te ngay njaaloo di ko jàng xam nga kon mu ngi lay rëbb fekkee sunu borom day wax ci wàllu innamal xamra wal maysir wala alzaab wal azlam rijsun min amali seytaan fajtanibuhu sàngara ak karta ak yu demee noonu yàpp mbaam ak yooyu boole yu bari yooyu mu araamal daañ ñi ci jëfi saytaane la bokk na ngeen ko moytu te ngay tëjëf da ngay carte topp naar bi xaw ma naar man damay dégg-dégg léeg-léeg damay dégg ñaan naar bi te xaw ma naar bi mooy ne ndekete bis ma di ko laajte ñu ne ma ñu leeral ma ko ne ma mooy xeeti carte la yoo xam ne waaw nit ñi dañ ci joxe seen xaalis jikki xam nga yëpp ci carte la waaw ndax loo xam ni ñëpp dañ ci dugal seen xaalis ba ñenn di gagné di ñëppay gagné bu fekkoon ñëppay gagné mais comme ñenn rek ña gagné ñi duñu gagné ña gagnéwul nag waaw ña gagné dañu jël seen àq ci loo xam ni neexu leen moo tax yàlla di xam nga yàlla dafa bëgg équilibre ci waaw moo tax mu daa bëgg ak maandute moo tax mu loolu nekk carte léegi nag moo tax booy jàng alxuraan te alxuraan di wax ci yenn ci yooyu mu ngi lay rëbb léegi nag moo tax ñu ne am na ñoo xam ni jàng julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day gën ci ñoom jàng alxuraan parce que alxuraan da nga dem jàpp ba sell ñëw laal ko mën na la demal jàppwaat nga demal jàppwaat ba sell mën na la demal jàppwaat parce que fekk sa xol bi moo laabul na mu war a mel xol bee laabul waaw nga ñëwaat jàpp fekk boobu mi ngi wax ak yow ci sa jëm bopp te doo ko yëg léegi nag mën na la demal jàppwaat demal defar sa jikko ji te fekk am na lu des ci yow demal defaraat lii nga war a bàyyi te bàyyiwoo ko nangam ak nangam yu bari yoo xam ni yàlla xam na ni yooyu nekku ci yow moo tax léeg-léeg ngay gis ne sallallahu alayhi wasallam li waxoon ne dinañ dem ba jëmmi jamono alxuraan da dootu des lu dul di ko jàng rek ak jàng rek waaye barke bi yàlla du ko jël téeku Sëñ Tuubaa nag jël alxuraan jooju ay saar yi rubon yi sumun yi xisib yi nisfu yi yëpp bu ci nekk mu liggéey ci ay xasida yu bare bare yoo xam ni maanaam yàlla jël nag ci barke alquran boobu defal ko ci xasida yi nga xam ne moo tax mu ne barakatul quran wal ulum li qaada yumnaha ila taalimi barkeb alquran ak mboolem xam-xam yi yàlla ommatal na ma ko ci sama xasida yi léegi nag ba pare nag fa alquran jóge ca laaxil mahfuus la jóge jaar baytul izza ñu wàcce ko ci salaa salaam mu wàcc ci ñaar fukki at ak nangam nga xam ni ñu wax na ne li la xam nga xam ne ba doole ji mu am buñ ko wàcc yàlla buñ ko boo ko wàcce woon ci montagne bi gën a rëy da nga gis montagne bi day xar di exploser ngir ragal yàlla salaa salaam bu musaana toog ci gileem léeg-léeg am na aay yoo xam bu dee wàcc gileem gi day yës dootu ko mën a résister ndax ak gileem ni mu amee doole ngir màggaayu alquran ji Sëñ Tuubaa nag ne nag sama xasida yi fa sa looxel ma foos ba alquran taxaw fa laa ko toxalee kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiihi nabihun yaaqilu sama bind yi maa ngi ko toxale ca looxel ma foos daa dina képp koo xam ne ku yewwu te am xel ne doo ci werante dëgg la waaw moom kon ndigal la ci am ndigal gi mu ci am nag bind ko wàcc ñu ko def ñu ko nga xam ni loolu muy def ci jàmm ba pare nekk solution bu gaaw loolu xasida dafa gaaw de ndax Sëñ Tuubaa dani bi may tàgg Mustafa alayhi salaatu wasalaam leer ki ak njub ak barke ak ngërëm nee na yooyu danoo soppaliku nekk jëmm xam ndax yaa ngi dégg leer bu baax yow rek laa dégg leer ak ngërëm
ak njub ak barke ñëpp dañoo soppaliku nekk jëmm daal di ñëw ci man bi ñu ñëwee ci man taqoo ak man ne ma ñi nga ànd ak yow te dootuñu fi jóg mais moo tax muy wax ca mel na lu baax xadim di wax ne hudan wa nuuran wa ridan wa baraka fajaani fi madhi xayri mudrika nee na njub ak leer ak ngërëm ak barke te yooyu moo wax ni mu ko tegalee fi ne xasida boo koy jàng loolu lay def ci yow boo jàngi xasida bu fekkee jub da laa tëj jub mooy njëkk a ñëw waaw nga continuer di jàng mu def ci yow leer nga continuer di jàng mu def ci yow ngërëm rida léegi nag bu defee ci yow ngërëm ba noppi nag doog a def ci yow barke nag moo tax mu ne sa sëñ Tuubaa dañuy fajjaani la wax ne dan maa bett ci tagg gi ma doon tagg ki nga xam ne mooy moom la waa mudrika yëpp maam ñooñ ci xeet maam yi yonente bi nee na ki nga xam ne ki niy puuxare woo muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne yooyu dafa maa dab ci tagg gi ma doon tagg Moustapha moo tax léeg-léeg baraana koo xam ne Cheikh day nekk ci koñ waaw dàq faa football waaw wala sax amaana mu dàqoon faa fecc wala mu dàqoon fa lu mu di fa dugg jekki-jekki gis ko mu dugg daayira dem di ñëw waaw sol yéreem nga gis ko mu mel ni ñam nan àndanool di dem ci safaan waaw ñooñu bu ko bu leen gisee ñooñu ñuy simmi seen i kap wala def lépp di ko siyaar dëgg la nan ko sama waa ñaan ñoom ndax nangam nga xam ne ñoom léegi jàppee nañu ko nawle jàppee nañu ko gi ab sëriñ lañ ko jàppee te leeru xasida la te loolu xasida mooy leer gi ndax Sëñ Tuubaa ne nag leer ak njub laa ilaaha illallaah ak ngërëm ak barke dafa maa dab ci tagg gi ma doon tagg Moustapha sallallahu alayhi salaatu wasalaam dafa maa bett léegi nag yooyu lay def ci moom te ngërëm li ci gën a màgg mooy wa ridwaanun min allahi al akbar zalika huwa al fawz al azim ngërëmal yàlla li gën a mag mooy texe bu ñu lay laaj texe dëgg mooy ngërëmal yàlla dëgg la gis nga koo xam ne mag ñi ngërëmal yàlla dund nañ ba faatu moom rek lañ doon wër te yàlla joxu leen ci lépp tuuti la leen ci jox dëgg la waaw balaa nga ko jot day xaw a dee da nga xaw a dee dina la toll ne waaye boo jaaree ci Moustapha day gaaw sallallahu alayhi wa sallam ndax sëñ Tuubaa nee na ridal ilaahi fi imtidaaxil Moustapha li annahu madaxahu baada istifaa nee na ngërëmal yàlla mi ngi ci tagg Moustapha sallallahu alayhi wa sallam xam nga kon tagg Moustapha mooy lépp nee na ngërëmal yàlla waaw mi ngi ci tagg Moustapha ndax yàlla kat li annahu moom yàlla madaxahu tagg na ko baada istifaa ginnaaw bi mu ko tànnee ba noppi da koo tagg yàlla daatal lu Moustapha def ko ñëpp bu gën ñëpp ba noppi mu tagg ko ndax wa innaka ala xuliqin azim jan ndax ci gaaw kii bee weesu ay lar bële waaw nga xam ne moom la tëggee muqaddamatul amdah léegi nag kon xam nga doy de tëkk tagg bi ko yàlla ni ko yow day jikko yu rafet bi nga ci yow xam nga yàlla sàkk ko xam mbindeef yi liñ toll xam kenn ku ci ne qualité yi ne ci yow waaye moom tagg gi mu ko tagg ni ko day yow day gën ngaa tedd jikko gën ngaa kawe jikko mi ngi ci yow yow Moustapha sallallahu alayhi wa sallam léegi nag kooku nag boo ko dee tagg nag Sëñ Tuubaa ne ne karimun matee tamdaxu yamdaxka rabbahu wa fi matahi faaraxtu sakkan ma alxay yi ca limaahin Bachir nee na Moustapha mooy ku tedd ki nga xam ne saa boo ko dee tagg yàlla moom mi nga xam ne moom mooy borom moom dalay tagg moom matee tamdaxu rek yamdaxka rabbahu saa boo ko dee tagg rek suñu borom mi ngi lay tagg kon nag xanaa Sëñ Tuubaa li ko yàlla tagg moom bari na loolu moom waxee si ko doo koy mu koy danga naan xanaa yàlla daa dëkk di ko tagg ci da ko dëkk di ko waaw daa dëkk di ko tagg rek waaw parce que li tax mooy te salaa salaam dana ki gën a yay ci man yow man xiyaam booy ki ëpp lim julli ci man laa ilaaha illallaah moo tax Sëñ Tuubaa kon dañuy jàpp ni bu gën a yey ñëpp waaw waaw ndax inna awla naas bi yawmal qiyaamati aksarahum minni salaatun loolu hadis la nee na ki gën a yey ci man yowmal xiyaam mooy kii leen ëpp lu mu julli ci man moo ëpp droit ci man yowmal xiyaam te Sëñ Tuubaa nga xam ne léppam nee na xaarami daal yi waaw samay daal dafa ngiisoo wax ngiisu dafa dem ba jeex waaw daa dem ba jeex waaw xam nga lu ngiis dem ba jeex mooy fer waaw fer comme géej gu fer rek dem xaarafu aadi an matxi haadi lil budalaay daat na sax fa kay fa ah wi madxan lil moxi waaye wa madxu moxi lil oqalaay daan na ne laakin unaadi kulli l ibaadi waaw woonaa jaam ñëpp nag ilaa imaadi bi laa jalaay léegi nag léegi yaa ahla bari yaa ahla bari yéen waa géej gi yéen waa géej yëpp ñëw leen moo juulil bari waaw yuy ji leen ci yéen daal di kan ku ngeen di wuy mën a baxari saxaay ki nga xam ne mooy géeju tabe gi bakki Sëñ Tuubaa bakki waay Sëñ Tuubaa waaw mu ne nag
la mu ne laakin ajastu amal tamastu li ma bëgg a wax sax ci moom dama cee daan dama cee lot sax man waaye nag wa maa madaxtu kan nu balaay nekkul man damay tagg comme borom xel yi nii nga xam ne ni xalaat waaw di tagg déedéet man déedéet ni tax bokkuma ak ñoom tagg nee na Moustapha ci boppam nee mu ne li ma xin basirin saani kulli maa rayi madixi ma al aada wala ilmi wa sax yi mu ngi jëm ci Moustapha mi nga xam ni mu jël ci ñaari turam maaxin Bachir maaxin la mooy aji far Moustapha mooy far bàkkaar waaw waaye Bachir la mooy bëgle tey mu ne kulli saani kulli moo ñëngal sama lépp moom Moustapha waaye ma array am ak booleeg sàmmal ma ko nag mu ne nag ma diixi maan adab samay tagg nag daa ànd ak ay teggin te moo tax moom mu boog wutewul moo tax mu ne bokkuma ak ñu tàggale waaw xam nga sëñ Baye Modou li tax nga xam ne tagg sëñ Tuubaa yi daa muy teggin mooy sëñ Tuubaa mosoo dégg sax mu nettali yonent bi xara boo xam ni gañe nañ ci jullit lu mel ni Uhud rek waaw Uhud amul ci xasida yi sëñ Tuubaa amu ci nettaliwu ko yamu Badrin nag la mësta ak nettali Xunayni xare yi nga xam saa sam am na fa ndam rek waaw moom lay nettali beneen bi ci des mosoo dégg mu nettali ay tawati yonent bi déedéet wala ay safaanam waaw bu te tuddee loolu waaw maanaam teggin yaa tax ak fonk gi mu ko fonk gis nga si nit boo ko fonkee doo xool safaan ci moom doo wax safaan ci moom déedéet doo seetlu it leneen lu ñaaw ci moom sëñ Tuubaa nag foofu la taxee woon ci yonent bi te boo gën a xam ñëpp nag sallallahu alayhi wa sallam moom te moom sëñ Tuubaa moo gën a xam ñëpp Moustapha loolu moom sañ nga ko waat ci waatukaay bu ne léeg-léeg nga dégg kenn di ci wax wala mu ne sama sëriñ nee na ci nangam di tàmbalee fa leer ga sosoog di tàmbali di wax yoo xam ni sëñ Tuubaa moo la gën a xam Moustapha alayhi salaatu wasalaam ndax dane mboolem waaye xam yu njëkk ya lan xamoon ak ñi ñëwaat fii ba àdduna tukki lu xam lu ne yàlla xamal na ma ko laa ilaha yaquudu lii uluma man taqaddamu wa man taaxaru wa taalu lil xidam yàlla moo may ommatal mboolem xam-xamu gaa yu njëkk yi la wax waaw nee na ak ñu mujj yi ne yëpp yàlla damay ommatal seen xam-xam mboolem awliyaa yi mboolem mursalin mboolem anbiyaa yi ak mboolem wàllu yi seen xam-xam yëpp yàlla daf may ko ommatal illa yaqaada allahu ilma al awliya kal anbiya wa rusulihi fii nayriya waxul ñoom lan xamoon da laa xam yam ci de nee na bokk na ci samay may la yorante yi xamoon ak awliyaa yi awliyaa yi la ci samay may la bokk falaa doon bëgg ñu dugg sax ndax xam nga lii dañ doon ubbee waaw zikrullah bi xaside gi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom la joxe ndigal xam naa bëgg naa sax ñoom sëñ Mouhamadou Faye Fall mi ñu saraa ci dara moom sëñ Modou Ngom ci ndigal loolu ndax murit moom bu déggee ndigal balaa am jàmm da ko jëfee te gis nañ ni murit yi fi ne nii ñaar ñoo gis ñu toog la ñuy waxtaane mooy sëñ bi bisu xaside yi nu ñuy def ba dem ci ak nu ñuy def ba matale kook yooyu sëñ Modou bu ko defee ñu doog a dugg nag ci xam nga àllarba ju jot may sëñ Tuubaa yi la ñuy waxtaane fii dëgg la waaw fi ne dugguñ ci dëgg-dëgg ndax sëñ Baye moo doon saraa ci xasida njëriñal xasida ak ndigal li sëñ bi joxe waaw loolu lu ngeen ci saraa rek ah sëñ Cheikh Mbacké Baye Mourou day fi mu tàmbalee moom duggugul ci waxtaan wi de ci lay woon ne nag émission bi nar naa neex ndax sëñ Tuubaa day bayitam yii boo koy wax xeetu neex gim neex waaw mu musta am fenn billaahi kon day mel ni Sëriñ Muntaxa moom lijjanti ne ba sowee jàmm ñëpp waaw loolu la yàlla dogal waaw loolu moom lu waaye gàtt xam-xam xam nga ne sëñ Muntaxa réew mii ak fudul réew mi sunu boroom moom la ruse ñëpp waaw dëgg la de kon wooteem bii nga xam ne mooy xasida yi waaw ak sikkarse waaw ñaar yooyu ñooy yoon wi ñooy yoon wi mos waaw ñaar yooyu ñooy yoon wi dëgg la ndax xasaay di Sëriñ Tuubaa yi képp ku lijjanti ba mu nekk sëb dënn amal nga Sëriñ Tuubaa cant goo xam ne waratoo sal dëgg la de ndax ni nga ko waxee léegi lu lay may ngërëmul yàlla di la may ak leer di la may ak njub di la may barke di la may barke te njub gi rek bu ci yeman sëkk bu ci yeman kese waaw sunu aaju faju wallaay barke sëñ Tuubaa nit ñi bëgg nañ lu ne waaye ak juba jafe ak juba jafe de waaye képp ku nekk ci Sëriñ Tuubaa te muy dëgg moom moo lay jubal dëgg la dëgg la ndax Sëriñ Tuubaa fa mu ne wallaay ñun jotiwuñu fa nag dëgg la nag waaw mbaaxam gi rek nu dimbali
waaw waaw moo nu fekk si fi ñu ne rek wallaay ndeysaan yërëm nu rek boole ñu ci xërne waaye Serigne Touba la mu doon dëgg doon ab taalibeem waaw loolu xare Badar la waroon na laaj waaw dëgg la de ndax Sëñ Touba kooku fa mu ne li mu daj ndax noonu moo tax ab taalibe chaque jour bëgg Sëñ Touba waru koo yemale dara dëgg la dëgg la ndax booy xool lu dàq Sëñ Touba amul daa amul moo dàq lépp maanaam bànneex bi nga ciy yëg waaw loolu mënu ko yëge fenn dëgg la de moo tax ak mbaax rek kanu war noonu taalibe yi dëgg la te sëñ bi kat bokkut ak kenn dara ak mbaax rek waaw baax rek lu waaye baaxle nga bokk ak moom waaw Sëñ Touba Sëñ Touba Baye Modou dey waxtaanam bi daf maa yóbbu ci àll tàmbaleegul de waaw kon da xaaral ma jox sëñ Modou Ngom bu ko defee sëñ Modou ndeysaan ci xam naa bis boo wakaana moom xam naa ne moom dana fa ay lim rek waaw dana fa bari lim de moom kontaan nañ de waaw ndigal daal bi ñu ko déggee ndax dañoo xëy démb taal suñu connexion rek dégg jëmm ju baax jooju di Sëñ Moussa Fall Mbar yàlla na fi yàgg di ko ñaan mu yàgg fi lool amiin barki Sëñ Tuubaa waaw barke Sëñ Modou Fall jar naa ñaanal de ndax moom da di jàmbaar di ko roy lool ci xamante ne daa teg Sëñ Tuubaa foo xamante ne fu kawe te jaare ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall te mooy yoon wi maanaam si mun taxaa dañu dimbale ni ko Modou Fall waxee léegi ndax ko xam ku tedd gi di Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rassoul xamante ne mooy sauveur de l'universel ma ne sauveur de l'humanité aussi ndax tey nun day ay ndaw lañ waaye ku nu gis wax na ko ci biir kàddoom léegi suñu Modou ku nu gis dañu sëriñ waaye jàpp ne du suñu jëmmi sëriñ bi la ndax xësee ko taxaw moom mu tarbiya la tasxiya la teg la ci yoon nga mel koo xamante ne maanaam ni ngay mel fonk gi lay fonk loolu mënuñ koo fayee Sëñ Tuubaa dëgg la ndax dana ne li mu wax ci kàddoom googu ne wal nabiyu wa rasul wal xalil wal habil wa yukassukal xalil ci wakkaan a xan yaa na loolu kenn du ko rasul layel ci ko suuf kenn dootu ko wax kon nun war na no dolla xamaat kañ am maanaam tegaat suñ tànk fa ko mag ñi tegoo ndax Sëñ Muntaxa mii ndigalam lii man am na lu ma jàng ne war nañoo jaayante même su dee sax danay jaay suñu yére fekk Tuubaa waaw Daaru Minam ndax de mooy suñu dimbal ndax da ko tàmbalee tur yàlla wàcce ko ci xëzë yi te maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Cheikhul Khadim te mënoo dem ci Sëñ Tuubaa Khadim Rassoul te jaaroo ci maam Cheikh Ibrahima Fall man de mënuma ko moom ku mën na ko jéem ndax yoon wi ba ñuy jëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ba mu ñëw ci kër ga de yéeme na lool waaye moo teg lépp ci kaw suuf xamal ñu kii mu génn jëmm la te comme sopp di Rasulullaahi ba mu yeggale ko sunu borom moom la Sëñ moo doon wax léegi di ngën gi mbindeef macha allah kon nag bis boobu maa ngi fàttuwaan mbokki taalib yëpp rek ñu bàyyi ci xel ni ko sëñ bi waxee 8h ba 10h waaw ñaari waxtu yi si Moussa Fall Mbar ku dégg la na saf sàpp waaw si Moussa Fall Mbar waaw ku dégg la nee na ñaari waxtu waaw mu bàyyi Fall ndigal waaw kon nañ ñëw ci ñaari waxtu yi rek ma ngoog ñaari waxtu ñaari kii te sëñ Baye Modou démb am na ku baax koo xam ne day faral di dugg ci émission bi lu bari taalibe Cheikh Béthio la sunu mbokkum taalibe la démb dafa wax lu am solo nee na lii sëñ Muntaxa digle day mel ni da nga naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax bu ñu si karee teg ci xasida yi te xasida yi yonte bi leen tagg dëgg la de kon day mel ni sëñ Muntaxa danoo digal ñuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah lu am solo la léegi nag sëñ Baye Modou bu ko defee ñu dugg nag ci waxtaan wi ndax àllarba bu jot dañuy waxtaane may sëñ Touba li waral sëñ Modou Fall mii ak sëñ Modou Ngom ñëw may sëñ Touba daa feeñaat fii ci Ndakaaru ndax xam nga bayit boobu ñuy wax malakani dunya wa uxra samadu sëñ Touba yàlla da ko may àdduna te àdduna ji mu ko may wax dëgg yàlla Ndakaaru ci àdduna la bokk gis nga Masaalikul Jinaan gii mu fi am fi kër sëñ Touba Kolobaan am fi kër sëñ Touba Pikin yàlla dogal nag ñii di waa Dalifor sëñ Touba it mayati na leen ndam mooy kër sëñ Touba gu war a am foofu ñu war koo saytu Serigne Abdou Samad moom Serigne Sohibou war faa ñëw defe naa samedi bi incha allah ca ngoon le 18 incha allah
xam naa bu sëñ Baye Modou waxtaanee ba ca kanam danañ ko gën a yaatal ndax fi ne am nañu waxtoog genn wàll boo xam ni danañ ci waxtaan li ñu bëgg wax yëpp incha allah waaye sëñ Baye Modou malaka ni duniyaa wa uxraa samadu googu nga xam ne sëñ Tuubaa yàlla da ko may àdduna ak li ci biir àdduna ba tax na ñun murit yàlla dimbali nañu ba lépp loo xam ni nammeelu sëriñ bi la yàllaa nga koy jaarale ci loxo yu murit yi ak loxoy taalibe yi ba muy sotti kon la sëñ Tuubaa ñaanoon suñu borom defe naa nangu na de waaw bu ko defee moom yow waxtaan waa ngoog may yaa ngoog xam nga yow moom àllarba jot duma la wutal foo jaar moom dama naan la foo jaar rek yoon waaw macha allah xam nga ndeysaan da nga wax lu am solo xam nga man lekka nii dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaarahu muhammadu léeg-léeg nit ñi ñoo ne Sëriñ Tuubaa nee na yàlla moom loo na ko àdduna ak alaaxira am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax loolu la ñuy wax te naam dëgg la waaye li baax àdduna ak alaaxira la ko yàlla moom loo li baax waaw Allahu akbar parce que boo déggee xam nga boo xoolaatee bayit bi waaw parce que boo nee fi ne day xam ne sëñ bi soxlawul bistro yi déedéet àdduna lu nekk nga moo tax man yi ma jàppee yu baax mooy jumaa yeeg kër sëñ Tuubaa yeeg daaray alxuraan yeeg foofu laa jëm parce que ñoom bayit bi leen déggul waaw man lekk nii moom loo na ma waaw kan moo la moom loo da ngay tax dem amun a assamadu kilifa gi yàlla Allahu akbar lan la ma moom loo duniyaa wa oxra maxta duniyaa oxra man lekka ni duniyaa oxra samadu maa indakum maa indahu lixtaarahu muhammadu maa la nga xam ne ixtaarahu tànnal na ma ko waaw indahu la fa moom waaw muhammadu la ilaha illallah xam nga la ma la ma tànnal waaw la ma yàlla tànnal waaw la ma tànnal xam nga tax yàlla nag bu lay tànnal waaw mooy ngën gi tànn waaw waaw maanaam ngën gi tànn la yàlla suñu borom tànnal sëñ Tuubaa waaw parce que ci la ko li la koy xamal mooy am na benn xasida ataaba lil mubarakal awtaan sëñ Tuubaa mi ngi wax ci biir naan xajaba rabbuna bi jaahi Mustafa bayni wa bayna kulli ma la Yustafa yàlla moo jël kiiraay def ko sama digganteeg lépp lu mu tànnut lu mu tànnul waaw kon nga xam ne kon lépp lu ñuy sëriñ bi yàlla da ko tànnal Allahu akbar xam nga la ma wax waaw léegi nag boo ne yàlla moom na noo àdduna ak àllaaxira àdduna bari na yu bari yoo xam ni sëñ Tuubaa bëgg ko ku moom dul sëñ bi sax bëgg ko non sëñ bi sax bëgg ko moom waaw waaw te sëñ Tuubaa àdduna tax ko woon a jóg wallaay dëgg ndax dañuy aqbalatu dunya ilayya qablu ma bi'tuha fadala annil kablu ba ma àdduna jubloo waaw dama koo dëddu dama koo jaay wan ko ginnaaw kon boo nee sëñ Tuubaa yàlla moom la àdduna waaw te moo ko wax de waaw wa bi'tuha la wax man ma jaay ko qad aqbalatu dunya ilayya qablu bu yàgg la ma àdduna jublu woon waaw wa bi'tuha ma jaay ko ma la ko wax fadala annil kablu nag nee na ba ma ko jaayee nag nee na mu mën a yëpp ci leen tëf dañ moo tax àdduna jéngi yi waaw jéngi waaw moo tax fi ne sëñ bi kenn mënu koo dëkk ci dara xam nga lu ma la xam parce que liy tënkee ci àdduna la ne waaw xam nga lu lay waral lii voilà xoola corona bi biñ ne dañuy tëj jumaa yeeg yooyu yëpp su mënuñu koo tënk waaw parce que wax naa la fi keroog ne la waaw àdduna ci boppam moo seede ne man àdduna man maa lay seedal yow Cheikh Ahmadou Bamba ne mënulu ma la dara ku ne mënal naa ko dara waaye mënulu ma ko dara mënulu ma la dara yow àdduna wax li sëñ Tuubaa dafa bind wax ne shahidati dunya waaw bi kaw nii saalima min durriha falal avalu saalima barke sëñ Tuubaa àdduna moo seede ne bi kaw nii man sama jëmm ji nekk gi ma nekk saalima di mucc min durriha ci ay loram la ilaha illallah yow moom ku ne mënal naa ko dara waaye yow mënulu ma la dara mucc nga ci samay lor ay wëcc mais xam nga loolu àdduna ci moom dem ba ne yow mii moom mucc nga ci man waaw faral asal salima waaw xam nga loolu moom dafa leer na rek moo tax mën naa ne àdduna mënulu ma dara ak saytaane waaw saytaane itam mënulu ma dara tax ne àdduna parce que yàlla da ko wan secret àdduna bi yàlla da ko wan secret àdduna lii moo fi xew nii lay demee moo tax mu ne arani arrahmanu sirru dunia secret àdduna ma yàlla wan waaw yaa aba adayal xalqa duna sunya mu ne yow mi nga xam ne yaa bañ lorub mindeef mënumaa lor Sëñ Tuubaa dane yow mi nga xam ne yow yàlla yaa ma defal ba benn mindeef mënumaa lor fii ak fële yaa ma wan secret àdduna moo tax léegi àdduna comme da koo dudd nag wan ko ginnaaw moo tax mënul ko dara seytaan itam li tax mënulul Sëñ Tuubaa dara parce que nee na yàlla ci boppam moo naagaloo iblis sama jëmm ji te ba àdduna soso ba tey buñ la wutloo kenn nit ku seytaane mënul dara waaw mooy Sëñ Tuubaa
yu xam nga yooyu yi gën a garaaw di fëkkee waaw muy àdduna ak iblis ak saytaane ñooñu mënuloon Sëñ Tuubaa dara seytaane ak bànneex ak bakkan ak dund ku leen fital daana nga noonu yu bon ah waaw ndax ku leen fital waaw man daana nga noonu yu bëri te loolu nag kenn da nga dégg naa ku naan ñaan ku doon wax ca olof la naan ku bëri ak moom ku dul waajee fa Tuubaa waaw da ngeen doon meelu ndax boobu waay ji rek di mbër barki si ca njëkk a war àddunaay sànnam bala laa war waaw njëkk koo war murus ba dee di fa tiitar ndax war na ñoo xam ni ñoo la ëppale kàttan waaw ëppale yëf ëppalay mbir te seen yëf ëpp sa yëf ëpp sa yëf war na Firawna ba ak ñooñam ya labal leen baxaru xalsoom waaw dégg nga am na àdduna ñu war a fa daan nag ku bëri waaw suñ Musaa Ka ku bëri ak moom ku dul waa bii fa waa ji yi fa Tuubaa waaw da nga ndën méeru ndax boobu mbër rekk di mbër wax na dëgg de barki si te ni yi nga xam ne ñuy gën a gàllankoor mooy seytaane te seytaane kan la ndëkka ndax mooy suñu maamu ñëpp maam Adama waaw Abul Bashar maam Adama la njëkk a war moom dëgg la tax fi mu koy wër li gën a garaaw fekk ko àdduna àjjana la ko fekk génn ko ah àjjana la ko fekk génn ko di mag sonaam waaw yow mi duggagul nag waaw rek xam nga ku fekk àjjana génn la waaw léegi yow mi duggagul seytaane bari na doole rek lool sax ah yow mi duggagul taxaw ngay wax kii gis moro seex Sëñ Tuubaa beneen affaire kenn du moom barki Sëñ Tuubaa tam Adama mooy Abul Bashar laa ilaaha illallah Adama mooy Abul Bashar seytaane ñëw na ba jax-jaxal leen génn ko moo soxnaam nga xam ne wa ñu wàcc leen ci suuf ñuy tuub lu yàgg yàlla fa wuree awma saw aatahumaa la nee na suñu borom def leen ñu mel ni ñu rafle ci saasi ndax gis nga sëñ ñàkk def ndigal baaxul te yàlla def na waxul bu leen laal de wala taqraba hadihi sajara la wax bu leen jege garab gii laa ilaaha illallah fa adallahuma seytaana anha seytaane ñëw jax-jaxal leen boo gisee musique garaaw bi mu ñëwee dafa nu la def na ko aadama faaliwu ko mu jaar ko ci awa xam nga jigéen yàgg naa bari pexe fi ne léeg-léeg lu la jafe ci góor laaj ko ñaare boo ko jaaree ci soxnaam mën nga ko am dëgg la même bi ni tookee Seydina Xuseynu surtout yonent yi ci am na nga xam ne ci soxnaam lañ ko jaarale dëgg la soxnaam lañ ko jaarale moom lañ ko jaarale moo ko poisonné ba jox ko poison bi parce que mënuñu ko woon a fexeele dara dëgg la parce que jigéen yàgg naa mais ku tedd tamit góor goo gis bu am ndimbal rek yéen jànk tubaab bi dañ koy wax daa ànd ak jigéen bu baax waaw xaw ma chaque derrière chaque waaw grand homme grande dame waaw ma nga waaw après ñoom journaliste yi waaw ma nga waaw moo tax arab moom dañuy waraay kulli karimin rek karimatun moom moo gën a gàtt mooy li nga wax léegi waaw ginnaaw ku tedd koo gis rek ku góor ku tedd ku jigéen mi ngi ci ginnaaw tey mooy loolu yaa chaque un grand homme yaa chaque grande dame dafa naa noonu la ko waxee ne su ma juumul moo neel grande dame rek ma nga waaw léegi nag bi mu jaaree ci xawaa nag li mu doon def mooy musique la doon def moo tax musique garaaw xam nga musique fi ne musique li tax ma bon mooy fi ne musique day jàll nit dugg ci deretam waaw dem ci ruu jajee xol dem ci ruu dégg taxal direct moo tax fi ne léeg-léeg nga gis même mag lu mu nekk mag pour mu fecc sax day yomb mooy sàggan waaw gisoo ñaare jigéen fi ne dañ ko bindee ci bànneex ci àdduna gisoo fi ne ay mag fi ne mag lu mu góor bu dee mu góor am na âge boo xam fi ne boo toogoon fii ba suba am na yoo xam du ko mais fi ne yow ku la mën a jur ku mu mën a doon bu ñu ay jigéen tàgg fi ne bu bongu maa ni yegsee bu ñu ñëwee tàmbali rek waaw nga gis nangam ak nangam rek nga gis ñu dig ay waay waaw nangam parce que ay jigéen lañ dañ leen moo ñaale ak loolu day day rut sax fàtte wala day fàtte sax ci saa si ne ay doomam ñu ngi toog da yëngatu ba noppi xelam doo ci dem xam nga ndax li ma la wax dañ koy bu bàyyi baax maa ngi koy bàyyi xel dala nga dem ci xew mi gis koo xam ne yow moom mi fecc au lieu mu mais yow yaay rus yow waaw yow waaw parce que sa moromu yaay la dafa am lu nekk ci moom moo tax tey ko dëgg la parce que ñoom jigéen ci bànneex lan leen moo tax ku leen yor tey manqué yu bari yu ñu yor da ngay ci juyoo ñoom ñu ngay parce que yàlla da leen bind ci bànneex allahu akbar xam nga la ma waaw jigéen ci bànneex rek lay dox ndeysaan moo xamul lu war a nekk xamul li mën a nekk li ko bëgg la am waaw li ko neex rek li mu bëgg li war a nekk ak li mën a nekk xamu ko li mu bëgg la am moo xale nga noonu la leen yàlla bindee dëgg la moo tax bu la yàlla dimbalee li ñuy bëgg lépp boo ko jàpp bu dee jàppande sew ku lu yombil rek kenn du leen dégg waaw noonu la demee moo tax léegi di nga ñëw ñu nettali la ci sa doom wala ci sa soxna ku di mu coow ci loo xam ni boo ko déggee ay reet da ngay jëkk reetaan da lay jàpp waaw dëgg la yow ko doon wax jaral loolu wax coow da ngay daal génn dem mais loolu da ciy coow ci baleel fii wala wax di wala dama wax ni ma tontu ko lii wala na yow lu ñàkk fayda waaw léegi nag bi mu jaaree ci xawaa nag di musique ba ci yàgg rek xawaa jaayu tàmbale di jaay mën na kii li ma bëgg dina am tey moom tàmbalee jaay ba noppi xawaa nag moo dugal maam aadama nag ni ko nag lekkal ay lii dara mu ñëw ne mu ne leen suñu borom
alam anhakuma rabbu an tilkuma sajara yàlla na xanaa terewuma leen woon lii bu leen laal garab gi mu ñëw ni xam nga lan moo tax yàlla tere la ko day bañ nga am nguur gu sax gi àdduna yi bañ nga sax fii xam nga seytaane bari na doole rek ni ko daal garab gi bis boo ci lekkee da nga nekk wax ba awaa lekk bi awaa lekkee nag lekk loo awaa bi mu lekkee waaw ñu xoj ko mu génnaat jaar ci moom looloo waral jigéen ñi weer bu nekk ñuy gis mbaax mbiru jigéen waaw foofu la jógee dëgg la Adam bi mu lekkee ñu xoj ko mu am bollox lii waaw loolu waral góor ñi xam nga lii jigéen amu ko waaw bu jigéen ak bu góor du benn bokkul waaw waaw lii nañ ci putu góor waaw waaw bollox gii waaw fi ne jigéen amu ko wala basam daana ci biir fa la jaar ñu xoj léegi nag moo tax toujours gi jigéen góor da gis day affaire day taxaw def nii waaw day génn jigéen doo gis toujours baab la day maase rek waaw waaw xam nga ndax li ma wax seetlu bu baax bu baax a baax léegi nag bi mu ko lekk looloon nag mu wàcc nan ci kaw suuf di tuub ay ati at yàlla faaliwu ko waaye bi mu ko ne moo tax Moustapha xoor na sallallahu ba mu ko ne jéggal ma ngir Moustapha yàlla ne foo xamee ko xam nga kon xanaa kon mi ngi commencé wàcc waaw mu ne ko ndax damaa gis parce que àjjana la nekkoon boo fa nekkee lu mu gis rek moom la naan wujuhu wal xuhuf ca jës bu ah waaw yow noonu nu mu ko ci waxeet waaye léeg-léeg bëy dalee kii waaw bi xarra wujuhu wal xuhuf bi xarramaahu wa suyuf xanaa ku la zann kii xaadal hu am na fa naa ne xam na wujuhu wal xuhuf daal waaw noonu ñu ko ci waxee ci jës bul xulub waaw mu ne ko damaa gis ca àjjana kaas yeeg naanukaay yeeg lu mu fa laal rek ñu gis ñu bind ci turam sallallahu alayhi wa sallam ma xam ne kii ku foor la ci yow ci rasul sunu borom jéggal ko cey wala sëñ Tuubaa bind ne bi jeexihi faaba bil xofraane aadama min baadini hibaadina ihbidaa yeneen yàlla waxoon ne waaw dem leen ci suuf mu ne ci darajaam la taxee bil xofraane ci njéggal aadama ci daraje Moustapha la ko yàlla jéggale baadal hibaadina gannaaw ba yeneen yàlla ne wàcc leen ci suuf waaw ihbidaa ji mu ne moo tax mu ne baadal hibaadina min anhaarin wa jannaati mu tagaati ne bi jeexihi lam yamil li zambe aadama mus dégg nga yàlla jéggal ko ba nag waaye yemul ci loolu ci daraja yi Moustapha sallallahu tax na aadama mënatoo def bàkkaar cey oh te ndekete bi yàlla di wax naan wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fasajadu illaa iblis abaa wastakbara wa kaana minal kaafiriin ba ma naan malaayka yi su jóotal leen aadama ñu bañ keroog iblis moom li mu bañoon nag xaw ma moom ñee doon nangu woon jëf ndigalu yàlla kii bañ moom daal di bañ li yàlla santaane mu ci malaaka yi la bokkoon mu ne nag moom li yàlla santaane du ko def ndax yow yàlla yaa ngi ma bind ci sawara yow nga bind iblis Seydina Adama mi ci suuf kon nan laa koy sujjóotale yàlla ne ko da ngay rëy rëylu wala da ngay bañ wax na ne boobu jay li mu topp da nga dul sujjóot da nga dul sujjóot mu ne sujjóotuma mu jékki-jékki fipp mu ne sujjóotuma waaw dafa bañ yor yàlla def abaa wastakbara dafa bañ ba pare rëy rëylu laa ilaaha illallah dégg naa moo tax ne suñ saam ni mu ko nettee dana ñu ko dox da nga dul sujjóot da nga dul sujjóot te sañoo bañ a sujjóot ndax mu jekk ji daal ni sujjóotuma daan ne yàlla xalaqtani min naar wa xalaqtahu min tiin yaa ngi bind ci sawara kii nga bind ko ci suuf ban ma di ko sujjóotal maa ko gën xam nga yàlla loolu xoolatul loolu moom ndigal lay xool waaw ndigal lañ jëfe woon daan ne nag man maa xam lu ngeen xamul yéen sujjóot ndekete bi muy digal pour ñu sujjóot leeru Seydina Muhammad bi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam moo ne ci maam Adama parce que Adama war a nekk maamam moom tam fekk Moustapha mooy maamam moo tax sëñ Moussa Ka naan mooy maami Adama maam lii la Moustapha fi ne kenn mag ko waaw ndax leer gi jaamu na yàlla ay ati at Moustapha kenn mag ko déedéet moo tax mu ne mooy maami Adama maamam lii la téere yi wax lii la téere yi wax mooy maami Adama maam wóor na yàllaaw cey sëñ Tuubaa ne daal di ne kon li nuurihi sajadat dégg nga am laa ko mursil am laa ki mursilihi lil jadd aadama nuuran feehi mun katima mu sëñ moom moo xam lépp nee na leeram moo taxoon yàlla sujjóotloo malaaka yi ndax leer gi moom la yàlla nëbboon ci moom aadama léegi nag kooku nag xoolal ni mu tëddeeg ni mu baaxee seytaane yàqal ko cey kii moom ñëw ni ayasa rabbi abadan wa huwa al muin iblisu minni wa kaza kullu lain yàlla ci boppam mi nga xam ne mooy dimbalee moo naagaloo iblis ak lépp lu mu rëbb ci sama jëmm ji mënalul ma dara fii ba yowmal xiyaam moo tax ma naa ne iblis mënalul ma dara ndax dañ leen duñ ko bind sama kanam te boobu bokkut ak ayasa minillahu inda jeewul loolu déedéet iblis is naadituhu bi yaa wari yàlla musal na ma ca jeewal ci jamono yi bi nga xamee ne
maa ngi woo sama borom ci yaa wali ndax inna waliyallaahi allazii nazzala kitaab waaw wa huwa yatawalla saalihiin jooju moo tax bu yaa wali jooju moom la jublu waaw mun na nag moo tax yàlla musal na ma ci ba ma koy woo ci turam yaa yaa wali waliyu ci la ma musale ci seytaane la ilaha illallah moo tax seytaane fi ne mënulul sëñ bi dara dëgg la buñ lay wax ku mënulu sëñ Tuubaa leen sax léegi nag sama xaside yi nag li tax mu doy waar mooy day jooyloo seytaane seytaane dëgg la mun iblis tamit gis nga nit ñi di ko nit ñi dawee iblis moom day daw bindum sëriñ bi koy daw dëgg la hërëba min chi'riya iblisel marid wa bi qasaidi yëhtadil murid nee na daw sama bind yi iblis mii nga xam ne moo fertur day daw sama bind da koy daw la ilaha illallah sama xasida yi nag ma ne li ma la mën a day jubal ak murid dégg nga moo tax mu ne waat sama bi qasaidi mën a yëhtadil murid bële marid la iblisel marid marid mooy ki ferturlu ki fi tër waaw waaye murid mooy murid ci namm yàlla waaw léegi nag moo tax mu ne sama xasida yi day ni muy kitaabati tubashirul mushafaa wa inda iblis tafooqu midfaa sama bind yi day bëggal Moustapha alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni mooy ràmm ëllëg yi nit ñi yomal xiyaam waaye nag mu ne wa inda iblisa bu dee iblis nag moom tafooqu midfaa xasida yi moo waroo ay kënu ci moom kënu ni muy def ne noonu la def iblis moom da ngay dégg sax iblisu farra shakiya ila siwaaye bakiya musaara xatti naakiya kulla xaruun fadiri ca inna allaha maana nen iblis daw na farra boo ko déggee mooy lu gaaw la ilaha illallah farra mooy lu gaaw ci arab waaw waaw xam nga marra mooy romb na romb lu romb waaw bokkut ak murra murran mooy lu wex da ngay dégg ñaan qulil xaqa walaw kaana murran mooy lu wex ci arab gis nga arab daa bari bari marra mooy romb na gis nga ay masque moom lu wutale marra mooy romb na waaw farra nag mooy gaaw moo tax mu ne iblis farra shakiya iblis day daw ci wéqat la waxat shakiya mu ne di jàmbat ila si waaye jëm ca keneen ku dul man baakiyaa di jooy moo la ko wax mu saara xatti naakiya kulla xaruun fadiri cey bu déggee sama xasida rek day daw moo tax am na foo xam sax day wax ne iblis buy daw day ni golo di daw lay dawee day njàpp waaw moo tax mu ne ca xasida bismillahi madaytu bi laa waqin baa àlla ir yaa isan ka xirdi li xayri naxwi yaa isan bi tardi mu ne daw na di jooy mel ni golo baa àlla inu yaa isan ka xirdi la wax golo la utilisé di muslu di daw comme golo mais ni golo yi dawee di tëb jàpp noonu lay dawee tey Sëñ Tuubaa kooku nag ku mel noonu nag war nga xam ne kon kii te yow iblis moom nit ñi naan naan onze billahi mina shaytaan ñi moom la ñu muslu léegi balaa mu ne balaa pour mu war la di sët yi maa leen mënal dara seen maam la njëkk a génn àjjana dëgg la de xam nga seex loolu yow ñun duggagul fi ne moo tax ko duggagul war ngaa jaam ba dee ki dugg mu ne ko waxit génn ko àjjana waaw indiwaat ko ah yow léegi duggagoo te moo ne aadama xam na lu gaa yi xamut de dëgg la waaw ndax yàlla moo ni wa allama aadama al asmaa kullaha damaa xamal turu aadama tur yëpp te mooy aadama xam na lu gaa yi xamul de waaye li iblis xam ba jaxase ko moom looloo garaaw moo kii maa ne xam nga kon moo tax yàlla suñu borom xoolal aadama xam na loo xam malaaka yi xamuñu ko ba tax yàlla naan leen su jotal leen aadama léegi sëñ Baye Modou waaw fi ne looloo tax ba Sëñ Tuubaa suñu borom dimbil na ko ba daanaka xam nga li ñu wax sànq ni may yi ko suñu borom may bokk na ci àdduna jii ñu ne nga xam ni daanaka yi fi baax yëpp man njort naa ni Sëñ Tuubaa la ko yàlla jox ba tax na boo xoolee murid yi fi ne saa su ne ñi ngi xeeñ ci lu baax ngir di ko jëmale ci sëriñ lu baax lu ñu xam wala lu ñu am bala ñuy am lu leen gënal mooy ñu jublul ko Sëñ Tuubaa lépp lu baax nag ba moo waral kër Sëñ Tuubaa yi bari daara yi bari lépp bari te loolu Sëñ Tuubaa ko waral maanaam bëgg giñ bëgg Sëñ Tuubaa ak xam ne Sëñ Tuubaa la suñu boroom jox lépp moo tax murid yi di daw di jëm ci lu baax ngir di ko féetale sëriñ bi waaw xam nga li nga wax ni léegi pour wax doole gi xasida yi am maa ngi siyaar nag Baye Ibrahima Thiam café gi nuy barkeeloo waaw baax loolu moo koy barkeeloo ay kees lay jënd di ko fi yónnee ak suukar waaw ndeysaan waaw bismillah Sëñ Tuubaa dani njariñ yi mboolem njariñ yi nekk ci réew yi njariñ ñi ne ci réew yi réew yi waaw nee na xam nga lu leen fay jëlee sama xasida yi moo leen fay jëlee di ko indi dëgg la kon xasida sëñ bi mooy ñoddi lépp di wallaay yaquudu lii la wax waaw yaquudu lii waaw manaafi al buldaani buldaani xam nga moo tax ko sànq li ma la wax sànq waaw ci soxla njariñ yi yeneen yi ne ci réew yi kon waxul fii réew mi kon yi ci réew yi li am sëñ bi la am njariñ rek la soxla waaw
xatti bila adan waaye ma al abdaani la ilaha illallah sama xasida yi moo ma koy ommatal nag ci lu àndul ak benn lor nag lor yi moom fa la koy bàyyi jariñ la jariñ li rek lay indi waxaat ne buy xëcc tamit fa lay bàyyi seytaane moom waaw yaquudu lillahu bila seytaani xatti bila fii bildaani sunu boppal lu àndut ak seytaane waaw nee na sama xasida yii di ma ommatal mboolem lu baax bàyyi fa iblis moom indil ma njariñ yi xam ne man a yaquudu lillahu bila seytaane la yàlla dana ma ommatal lu àndut ak say benn seytaane waaw waaw ci yàlla yaquudu lillahi bila seytaane xatti bila adan ma al awtaani ak ñaaram njëriñ yu nekk ci réew mi nga xam ne sëñ Tuubaa boobu maanaam dafa am loo xam ni maanaam loolu li ko def mooy alaaqa bi mu amanteeg sunu borom xam nga sunu borom dane sama jaam bi maada la abdi yataqarrabu nii bin nawaafil la wax sama jaam bi du dañ di ma jege-jegelu ci ay naafila kon waxul farata de loolu hadisul qudsi la hadisul qudsi boo ko déggee mooy xam nga hadis sarif mooy hadis bi jógee ci yonente bi waaw salaatu wasalaam alquran mooy alquran moom boo ko te dara mais qudsi boo ko déggee mooy du alquran waaye du hadis wax yàlla la waaw wax yàlla waaw mooy dégg nga hadisul qudsi waa hadis bu sell bu jógee ci suñu borom wax ju jógee ci suñu borom la bu bokk te alquran laa ilaaha suñu illallah borom wax ne maa zaala abdi yuqarribuni bin nawaafili xatta uhibbahu sama jaam bi du denc di ma jege-jegelu ci ay naafile ba ma bëgg ko ne su ma ko bëggee nag damay nekk ay bëtam nekk ay tànkam nekk ay loxoom lu mu xool maa ko xool fii ci moom lu mu laal maa ko laal waaw laa ilaaha illallah te ay nawaafil ci nawaafil rek la may jeg la waxuma laa ay farata dëgg yàlla kon ku ne ci ay farata cey xam nga lu ma la wax kii nag ni naabat kitaabati alin nawaafili sama bind yi dafa wuute dafa wëlbatiku na doon sopp doon ay naafila bind yi wuutu na la wunu waaw naabat daa wecc ay naafila la wax allahu akbar naabat kitaabati alin nawaafili daa wecc ay naafila da ko wecci nga xam ni li nga war a def di naafila di def lépp xasida yi dafa gaaw daa gaaw wala parce que automatiquement day bëggal Moustapha xam nga luy bëggal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci saasi moom day bëggal Moustapha alayhi salaatu wasalaam cey kitaabati tubashirul musaffaa la wax sama bind yi day bëggal Moustapha alayhi salaatu wasalaam xam nga luy bëggal yonent bi te tamit ne su ma koy jàng sama xasida yi nee na yàlla sunu borom subhaanahu wa taala day reeloo Moustapha loolu amul lu gën a màgg loolu sama mbind yi adhaka rabbiya rasulallahi bi xattiyal mawsi adu wallah sunu borom mooy reeloo Moustapha ci sama bind yi waaw mbind mi nga xam ne mooy gàcceel noonu bi yàlla bi muy iblis léegi nag kon yàlla buy reeloo Moustapha nan la war a reeloo Moustapha loolu rëy na waxul Moustapha mooy rey léegi waaye yàlla mooy reeloo Moustapha cey ci bind yi waaw ci bind yi laa ilaaha illallah xanaa kon loolu léegi xanaa kon léegi nag kon xam nga ni mbig mi dugg suñu borom ba muy bégloo Moustapha di ko reeloo waaw waaw loo ma question loolu de war naa rëy moom waaw moo tax mu ne adhaka rabbi rasulallahi bi xattiyal moxsi adu wallahi cey sama mbind mi nga xam ne mooy gàcceel noonu yàlla bi bu doon day gàcceel iblis yi dem ci doy kon iblis doole ji mu am xasida da koy gàcceel saa su ne allahu akbar mu ne nag léegi de sama borom day reeloo Moustapha ci sama bind yi nag dëgg la de sama bind yi kon day dafa nekk loo xam ne nee na su ma dee bind sunu borom subhanahu wa taala moom may wax ni ma ahmadu ma ne ko naam mu ne ma bindal ma bind su ma nee taxawal ma taxaw bu ne ma demal ci yoon demal ci man nee na ma dem ci moom di ko tagg di ko tagg ndax di ngay gis ne léeg-léeg day bu nekkee ci sunu borom da koy booleeg loo xoolal allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada loolu ñaata tur yàlla moo ci ne maanaam xam nga keroog wala xam nga bu doon dafa nekk naan ko yaay buur bi nag mais dafa xam wàccuwaay bi muy jox suñu borom xoolal allahu waaw rabbun waaw jalilun waaw malikun ahadun barrun latifun karimun mu ne lam yazal samada juróom-ñeenti turu suñu borom laa ilaha la boole ci benn bayit ay wa ci oh suñ Tuubaa kenn du moom non déedéet moom dafa xam nga xoolal lakkal baraaya jamian wal bilaadu fukum yow yàlla mi nga xam ne jaam ñëpp ak réew yi yaa ko moom wax na te waaw xoolal xam wax jooju ni muy rëy xam wax jooju ni muy neexee suñu borom waaw xam nga sëñ bi dafa xam nga léeg-léeg dafa xam ni ñuy waxee suñu borom xam nga tey man la bul fausé ni bi yi nga xam ni
suñ mën taxaa fan yi wax ne daan di wax ne ku sañoon balaa ngaa génn balaa ngaa def dara da nga koy jàng boo xoolee réew mi ak politique woote yi ni mu demee Cheikh waaw mel ni comme kaasu café gii ni ngay naane di jekki-jekki rek xëy ñëpp d'accord ci benn affaire amul kenn ku contesté yomb na de. wax loo xam ne nag am na lu xew sëñ Bamba am na lu xew am na lu xew te sëñ Tuubaa dafa ne woon baraana kuy jàng sama xaside yi baraana fu jàmm am te xamuñu jàmm jooju fan la jógee waaw fekk dafa am cey xam ni daa den rek fu ñu jàng sama xaside yi fa aw ay wu bari am ay wu laalu leen xamul lu leen tee laal fekk daa am ku jàng sama xaside yi xanaa loolu mooy bis bu yàlla sàkk nit lekk jën woo xam ne xamul mool bu ko xamul mool bi ko nag waaw cey nga tey cag ci li muy loolu muy wax ci wakkaana naan ne xam nga dafa jël ñetti aaya yi nga xam ne fastajaaba lahum rabbuhum yàlla wuyu na leen yéen waaw ak falaa taalamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun cey muy beneen aaya bi ak wa kaana haqqan alaynaa nasrul yàlla ne yàlla na lu yàlla la ci ñun ndimbalal jullit ñi wallaay xam nga la man léegi nag mu jël ko tëgge ko wakaa ba pare daa xam nga lu la koy xamal mooy xam nga xool adhabta fawran li siwaana kulla man cey laysa yakunu mu'minan dem ci lu gaaw dàqal ci lu gaaw mu ne boo ko dàqee fu mu jëm mu jëm ci ñeneen ñu dul ñun kulla man képp koo xam ne laysa yakunu mu'minan yaa zaman képp ku gëmul yàlla rek na dem feneen waaye bu mu ñëw ci ñun caaj nga xam ne moom jullit yëpp la boole rek waaw dit waaw ñoom rek kon xafiis suñu ummata xayr yow aji wattu ji aaral ñoŋalal xeetu Mustafa alayhi salaatu wasalaam sallallahu alayhi wa sallam ñan nga leen mu ne anil lazina kafaru bi rasuli ñi nga xam ne ñoom ñooy weddi yonent yi mu ne xud lahum nasra adida ajila na nga leen jom ommatal mu ne ndimbal lu gaaw te yaatu waaye wa bashirhum nag te ngeen bëggal leen nag ajilan ci lu gaaw moo xam mu gaaw wa ajilan moo xam mu yeex waay Sëñ Tuubaa baax waay mu ne xud li yasidu xubbaka dégg émission bi waay mu ne nag xud li zawil imaan mu ne ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla nag cey xud li zawil imaan maa yasidu xubbaka ñi gëm yàlla jox leen loo xam ni saa su ne day dolli cofeel pour ñu dala bëgg yow cey xasi di sëñ bi li sëñ bi di wax yaa ma indi foofu masi mu ne aqni zawil islam bi an rukuni ila idaaka wa an sukuni caaj woo ma leen ñi nga xam waa islam ñëpp ñu gëm la wales ñuy dem di xoole keneen cey cey xam nga loolu kéemaan la kéemaan la ay ca 88 628 08 18 nga bës 2 ñaari yoon 88 628 08 18 nga bës 2 ñaari yoon ku ko def rek di nga mën a ànd ak ñun léegi nag sëñ Modou Fall sëñ Sidi Muxtaar defe naa yàlla nañu ko yàlla fayal moo leen joxoon ndigal de xanaa moo ñu joxoon ndigal li waaw ay ca ah sëñ Cheikh Mbakke Baye Mour daa wax ci ndigal waaw ma ngoog kon lu am solo yenn kon mooy ndigal kon boo ko bëggee jëfee da ngay xool fa mu jóge ca kam jóge kay waaye bañ a xool ci fi mu jëm xam naa Iblis la ko daloon mooy daa xool ci ndigal li jëmm ji mu jëm waaw waaye xoolul ci ndigalal ya ci kàddoog suñu ca borom kam jóge waaw ma ngoog moo tax suñu digganteeg sëñ Touba comme nii nu sëñ Sidi Mokhtar joxe ndigalal nu wut kër sëñ Touba waaw sëñ Sidi Mokhtar jox ñu ndigalal ñu wut kër sëñ Touba noonu nu nekkoon ci di góorgóorlu ndeysaan ñenn ñi sax jàppoon nañ ne mënta ne waaw waaye xamuñ Sëñ Tuubaa waaye ni ki sëñ Sidi Mokhtar moom doon na observateur buy topp yëf yi booba gis na kër gi bu boobu gis na ko bu yàgg waaw waaw ndeysaan waaye tawfeex gi nu defal mooy ni nu amee kër gi ak ni mu toll waaw waaw ni mu toll ak ni ko amee ni nu ko amee ak ni mu toll kër gi ni mu rëyee seet dem naa fa waaw macha allah bu toll noonu daa amul fii ci Ndakaaru maanaam boo fa demee da ngay xam ne dencub sëñ Tuubaa la woon rek maa la ko wax daa am barab yoo xam ne bu la fa yàlla dimbalee mu wóor la ne ki moo man terrain bi muy ku baax di taalibi Seex waaye xam na ne li mu yoroon alali sëñ Tuubaa la terrain boo xam ne jar na 400 millions waaw terrain bi 1400 mètres 1498 mètres carrés waaw moom la waaw laa ilaaha illa loolu fii de ci Ndakaaru amatu fi de sës ci autoroute à péage seet bi ci digg Dalifort la ne ci Sëñ Tuubaa xam nga ñun waa Dalifort nag sëriñ Tuubaa nu bëgg dimbali tey ndax sëriñ bi
bu la bëggee dimbali da lay wutal aw lay la lay wutal. wax nga dëgg de. lay wi mooy barab boobu mu wutal Dalifort mu wóor na ne foo dem ci àddina am na kër sëñ Touba. dëgg la. sëñ bi mënoon na koo yóbbu feneen waaye noonu la ko taw féexale. waaw moo tax soññe bi dama ciy jiital waa Dalifort. waaw nu taxaw ku ne waxtaanaat ak sam xel ñu xam ne Serigne Touba dañoo cëral loo xam ne mënuñu ko koo fay noonu kër goo xam ne tey jii bu ñu demee ba tàggoog borom kër gi ci li ñu ko deseel di 23 millions di leen fa def daaray alxuraan. daara ji daa mel ni tàmbali na bu yàgg. tàmbali na ndax daara ja tàmbali na bi ma ñëwee gis naa fa dongo yu jàng alxuraan. waaw sëñ Fallou Cissé di fa jàngale. ma ngoog waaw. dinañ fa def jumaa yi ndax kër sëñ Touba. mënta ñàkk jumaa yi ak jiitu jumaa. waaw. dinañ fa def barab boo xam ne. day méngoog sëñ Touba. waaw te lu méngoog sëñ Touba lu ne day rafet. waaw loo xam ne kat. lu bokk sëñ Touba bu ñëwatee moom mën a am fu mu daal. waaw kër gi pour loolu la rek. dëgg la. du kër jëwriñ mu faal de. déedéet. kër Serigne Touba la. te Serigne Touba. murit bu ne. war ngaa fexe xool. lem daj gamoo. amu koon kër gum dugg. déedéet. nga fexe koo wutal ci wërsëg wi la yàlla wutal. kër goo xam ne da nga ko koy moomale yow. waxuma goxub la mu. kon daal nu ngi ci sàkku nag ndimbalul ñëpp nag. ndax Serigne Touba kat moom rek a jar a liggéeyal nag. dëgg la de. Serigne Touba. moom rek a jar a liggéeyal. Serigne Saliou Mbacké. daa doon wax ne liggéeyal Serigne Touba du ci yërëm bindeef. wax na dëgg. ndax fay gaa tax. daa xam fay ga. Serigne Saliou moo ëpp yërmande ñëpp. waaye nee na fay ga. daa xam fay ga. ak kay fay num toll. ak kay fay nam tool. barki sëñ Touba. kon. sëñ Cheikh. Mbacké. kër googu daal moom. sëñ Abdou Samad moom sëñ son yi bu dafay ñëw samedi. waaw xam nga kooku nag moom. naa la ci wax tuuti. ndeysaan. sëñ Abdou Samad démb rek maa ngi ci waxtaan ak sëñ Mbaye Mbacké ñang ma ne ko gisuma ku ko gën a doon murit ci yoonu murit. waaw xam nga lu tax. moom daa diis lool te mënoon a diis. waaye dafa woyof wàcce boppam tolloog dongo yi. dëgg la. fi ne yitte ju dongo am ci mbiru sëñ Touba. boo demee sëñ Abdou Samad. bu ci mënul dara yi dana fexe ba di la ci tette ba solution am ci. te loolu du yéen dong de gis naa ñu baree bari ñu mu ko defal. maanaam moom nee na murit yi la fi nekkal. te loolu doon na loo xam ne du lu ñuy làmbatu ndax daf koo jëfe ba tàyyi. dafa taxawu ñooñ daara alxuraan. taxawu ñooñ xasida ak ñiy waxtaane Sëñ Tuubaa. taxawu murit yi nga xam ni it dañuy am ci jafe-jafe lottu ci dara mu taxawu leen ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. kooku nag murit yépp a ko amel ak cant te war ko ñaanal. te sëñ Cheikh. Mbacké. Dalifort dañoo bokk goo xam ne. muy képp ku fa di am murit. xam nga man jëwri ni Cheikh Béthio la. waaw. kee jëwri ni sëñ Abdou Karim. waaw. kee waa Daaru Xuddoos. waaye mënoo leen xàmmale. waaw maanaam da ngeen yéen da ngeen. ñun dañoo def fédération boo xam ne. murit yëpp. xàmmeewunu Baye Fall. xàmmeewunu Cantaakoon. sëñ Tuubaa la ñuy xàmmee ci nit. waaw góor xam nga loolu moo am solo. xam nga lu tax. maanaam da ngeen a nosu ci buum. xam ni sëñ Tuubaa moo waral lii lépp. ngeen far jiital sëñ bi teg ko. léegi nag du am kër diw du am kër diw. kër maanaam sëñ Tuubaa daal moo fa nekk. képp waaw moom ngeen di ànde. sëñ Tuubaa képp. waaw. ah kon daal kër gi. waaw nu ngi ciy soññaat ñëpp nag. waaw. ndax kat buñ nee kër sëñ Tuubaa. Dalifort. kan ne Liberté 6. waa Dalifort gënuñu ko cee sañ. dëgg la. waaw murit ba nga xam ne daa nekk mbadaxoon bu dikkee kër sëñ Tuubaa. bu amul fu mu fanaan nu fat ko. waaw. ndax alali sëñ Tuubaa alali jullit yëpp. alali mu waaw ma ngoog fa laa doon bëgg a jëm. jullit yëpp ko moom. sëñ Tuubaa menn réew li mu yor. xajut ci menn réew. dëgg la sëñ Tuubaa li mu yor xajut ci menn réew. dëgg la kooku sëñ Cheikh. Mbacké. parce que Serigne Saliou Mbacké noonu. noo war a sant Serigne Saliou bay cakkaay. waaw ndax xam nga lu tax. maanaam Serigne Touba. ci ab xol. lu ko dàq daa amul. moo tax pëstéef nag. sëñ bi du ko sol kenn. dëgg la. te sëñ Saliou waxoon rek ne yàlla boo waaxoo wutee ko mu gàttandu la. waaw maa la ko wax. waaw nit day góorgóorlu. kër gi. du ma nangu kii. man ma ci. dëgg la. ndax xam nga lu tax. Serigne Touba la ñuy liggéeyal. sëñ Modou. ab murit sax bu dëkk Dalifort. war naa rus ñu liggéey kër sëñ Touba ba mu àgg. te sa ñaq demu ca.
te ngay woote woo sëñ Touba laa wax ak ku mën a doon gis nga booy woote woo sëñ Touba ñuy jëfal sëriñ bi ci sa pegg war ngaa woon ñëpp ni murit la ci sa alal ak ci sa jot ak ci sa doole ndax man gis naa murit yi am na benn solidarité buy am seen biir am na këru xasaayit gu nekk fële ca boore Arajaal Mbaay nga xam ni ab daayira ko ñoo ko fàggu defe naa daayira bu xaw ma bisir la tudd xaw ma waaye boole murit yi dëkk ca gox ba fi ne bu dimanche ji moom Sëñ Tuubaa lañ ko jox bu dimanche ñu amul maçon amul nangam buñ jëndee ciment ba mu doy bu dimanche ñëpp futtiku ñii di birig ñii di kaas waaw ñëpp doon maçon bu menuisier jotee ñëpp doon maanaam murit moo loolu mooy xidma waaw boo gisee Masalik bii moo ne jëloon nañu ay entreprise yoo xam ne ñoo koy liggéey waaye te fi ne bu liggéey jotee murid yi ñëw jàppale leen ci coulage yi jàppale leen ci lépp nga xam ne doo xamee ni kii ci moo ne ci usine ci service bi entreprise bi wala kii moo nekk fii yow boo ñëwee murid yi ngay gis rek ñuy yàlla di mel ni xorondam ku yenn si boo ñëwee joxe keneen ki jiyal loolu mooy murid fii ne nii gis nga buñ demoon ba tàmbali ko maanaam waxuma la murit waaye jullit yi nekk ndakaaru sax waroon nañu góorgóorlu ut dimanche yoo xam ni bis bu set dañ koy xëyal Sëñ Tuubaa foofu ca liggéey ba loolu mooy àndandoo gi ñu war a àndandoo ngir Sëñ Tuubaa cey waaw maam Seera Faal de ne na Sëriñ Tuubaa ku ko liggéeyal bu la fayee nga gëne ko say morom dëgg la te boo xoolee bi ñuy sëkk mbaaru Matlabul Fawzayni ànd ko sëñ Saaliw Cuun boo wëree kër sëñ Saaliw gis jali suuf yi waaw ngay yenu ay paan mu nga yenu bi di la neex da ngay bëgg ma ne gaay cey ku sa baay wàcce woon suuf këram suuf su toll nii di ko yenu loo njaboot gi ñaari paan ngay yenu sonn waaye Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal doo yëg coono di ci am bànneex dëgg la de di bëgg koo ci ëppale barki Sëñ Tuubaa Mbàkke kon kooku da ngay gis bàyyi ànd ak doom ak sët waaw bàyyi yenu doom su yenu ndey su yenu ñëpp yenu maanaam kenn du am kersa yenu waaw la de ndokk dégg naa ba ni gas carrière ba yaay gis kuy njëkkanteeg doomam wala soxnaam naan ko maa lay ëppale li may yenn ci xeer yi te loolu ñoom li nga wax ne mbégte lañ ko doon defee ak maam bëgg sëriñ bi xam nga di yennu xeer ba boo yennee ko sa dere bopp ànd ci te méthode lu woo onkoo defoo dara ka ngay defal moo la ko jaral mag ñi noonu lañ daan def dan daan yenu ba seen di ànd ak paan yi di wadd waaye terewul bu subaa ñu xëy wat waaw parce que xam nga dafa koo xam ne moom loo xam ne kii koy liggéeyal waaw moom ci Modou Kole ba mu wax dane kullu man xaddama ni aw zaara waaw man nag ji wax fi lahu aw zaara ku ma liggéeyal mbaa mu siyaar ma yàlla musul ko ba nag baal ko ay bàkkaaram mu ngoog ku ma liggéeyal waaw jéggaru bàkkaar ak mucc waaw ne yàlla na nga ko defal barki Sëñ Tuubaa ku jóg rek am yéene di ma liggéey sax ku jóg ma jóg rek am intention sax waaw jéggal ko waaw ba pare nag na mucc kullu man xaddama ni aw zaara wala mu siyaar sama mu ne fan nag ji wax fi lahu aw zaara dëgg la musul ko ba pare jéggal ko ay bàkkaaram ci yàlla wa kullu man ahabbani aw maala ku ma bëgg mbaa mu daw jëm si man mu ne ilayya farsuqu hudan wa maala li gën a jafe la ko yàlla defal yàlla dana ko may ak njub dana ko may alal xoolal loolu alal ak njub kon ndeke liggéeyal Sëñ Tuubaa day may njub di may alal waaw ma ngoog mu nga defee dafa la yem mu ne sax ki ma xas mbaa mu yedd ma waaw nga ñëw wa kullu man sattamani aw laama waaw fa hab lahu tawbata wa istislaama may ko yàlla ak may ko ak tuub ak ñàkk xam rek tax mu dem ak ngaa ngi ooy Sëñ Tuubaa baax mu tax nga defee dafa la yem mu ne fa kullu man asaa zannahu biya ku ñaaw ci man njort sax koo xam ne sama mbir leeru waaw daa am ci man ñaaw njort rek mu ne fal yaqallib qalbahu yaa rabbi yaa maa ngi lay ñaan yàlla na nga wëlbati ab xolam ca mat la bu fausé cey moo la moom suñu mu taxaw ki yoon jukki woon ca wax ci sell ji waaw cey min loolu loolu amul dara lu ko gën a kawe billaahi cey ku ñaaw ci man njort waaw koo xam sama mbiram sama mbir leeru ko nee na nga ko baal na nga ko may njaaw njort googu mu ñëwoon waaw na nga wëlbati ab xolam moom dafa njort ci man xam nga loolu nag loolu sëñ bi xoolal Sëñ Tuubaa mbaax googu mu utiliser loolu day ah
Tuubaa yow koo xam ne da ngay ñaan ba ñaanal sax say noonu waaw. di ñaanal ñi nga xam ne sax dañ lay móoloog di la def safaanu bi mu nekkee ci géej gi ñaan yàlla ni ko wala yoo xam ne hidaaya mi man yuhibbuni wa min hidaaya da nga may ay cadeau yoo xam ni waaw bu ma demee waaw ñi ma bëggoon ak ñi ma bañ ñëpp laa ay cadeau am loolu loolu la si kaw hidaaya mi man yuhibbuni wa min hidaaya da ngay xoola fi mu jaar ak tubaab yi di ay noonam te bi mu ñëwee ñoom da leen a ñaanal ak njëggal tey sëñ Tuubaa da leen a jéggal ba pare ñaan yàlla sax mu jéggal leen xam nga nag sëñ Cheikh Mbacké sëñ Tuubaa yàlla xamut loolu la de tey moom gi moom bindeef yi waaw moo waral topp leen dara waaw loolu la yàlla dogal moom waaw si ma amul war a asri jooju loolu la yàlla dogal moom ah loolu tax sëñ Tuubaa mënta toppab jaam déedéet ndax moom mooy borom ñëpp oh wax nga dëgg de sëñ Tuubaa alal nit alalam waaw du ko topp dara cey tey sëñ Tuubaa moom ñëpp ndax dimension boobu sëñ Tuubaa doon waxee waaw ku amul ci nit ñi benn cër bi waaw tolluwaay boobu mënoo ko am c'est damay wax gars yi ma ne leen engagement bi Serigne Saliou jël waaw ne ku dul yàlla ëpp ma yërmande ci mbindeef waaw loolu day garaw moom loolu wax ju rëy dëgg la de la wax jooju rëy na lool wax ju rëy rëy na de kon suñu seex ndawi Dalifor maa ngi leen di soññaat jar na ko te di ci jiital suñu jëwriñ nga xam ne moo jiite ndaw yëpp jëwriñ Mama Fall waaw fii nu ñëw moo fi waroon a ñëw ndeysaan ndax ndawi Dalifor yi mooy seen jëwriñ mag ñi teg ko ci sunu kanam ndeysaan ndax yoon wi yoonu toppe rek ndax am na ay daje yu ngeen fay def nga xam ni par weer laak wala par semaine wala par 6 mois aljuma ju nekk rek samedi ndeysaan. bi weesu rek ndaw yi daje nañ fa daje bu am solo ma ngoog waaw dajale seenu ñaq waaw waaw loolu ñuy wax jóoru jëf jóor jëf waaw mooy ku nekk rek loo am rek jëf nga indi sëñ Tuubaa ngoog waaw jëf ndax yoon wi kat yoonu jëf la yoonu jëf la maam Seera Fall nee na balance boo ko tiimee ki wax du peese dara wax na dëgg de waaw waaye nag teg lu mu tuut tuut waaw na da nga cay teg lu mu wax tuutul na rek dëgg de man di Cheikh Ibrahima jaaxal na ma moom ay waxam moom ay waxam xikam la wax yi kam la wax na dëgg loolu rek la demee c'est kon sëñ Modou numéro bi waaw naa ngi tuwaat bu baax di rafetlu waa kàddu yu bu baax rek xamante ne émission bi di mayu sëñ tuwaay ndax kër sëñ tuwaay gi nga xamante ne moom la ñu am Dalifor fee waaw daa bokk ci mayu sëñ tuwaay dëgg la de ndax ku xool Dakar nu mu toll ak ni fi terrain mel maanaam ay mètre carré yi ndaw lañ koy jaay 1 million jëm kaw mètre carré rek wax ma laa ñu am li tolloog 1498 mètres carrés maanaam 1500 mètres carrés yu manqué tuuti loolu ndimbalu sëñ tuwaay la ndax loolu lim ñaanoon bokk na ci fu ñu koy liggéeyalee mu am fa juma ndax tey soxla masal ko jinaan ji nga tudd léegi moom ko fii au cœur de Dakar Colobane waaw xamante ne ñëpp ngi xëccoo wàllum suuf moom xëccoo ko ndax lam jot tey ku dem Dalifor Gueye fa mu nekk dana histoire yu wax nañ ne foofu toolu Baye Fall la doon toolu Baye Fall waaw daa am benn paa bu fa nekkoon dana fa def toolu dër waaw fañ Dalifor mooy fi kër gi ne waaw fa kër ga nekk ba kenn xeeb maanaam amoo yéene sax bu maanaam bëgg ko ñu fa daan xëppi mbalit ndox ma dafa jaar ku sa kër am problème poche fa nga xëy débouché jàll fa lépp tuuru fa waxtaan ak benn mbokk taale yu Dalifor la nekk di borom xaalis ñu xam ko lool mu ne ma man de kër googu fàtt naa ko sama xel bi nga ko waxee dana ma man de fàtt naa ko man ko suñu coow fàttaloo tey ko de suñu coow moo génn sa xel bi nga xam ne soo ko dégg mën nga ko jënd te bugg waaw moom moo ko denc boppam keroog bi mag ñi demee ci di ko sàkku ci ki nga xamante ne mooy borom bu ñu gëstoo ba xam ndax keroog bi ñu nekk ci réunion bi ñu njëkk a def ci école Dalifor ba dañoo proposé ñaari kër yu bokkul benn bi nekk 600 mètres carrés beneen bi nekk bi ñu jox benn paa ñu ñox Baye Moussa Ndiaye donc koy ñaanal bu baax di magum murit di jàmbar gis naa moom gëstu bi ñu gisee gëstoo ba gis kër googu noonu ñu gëstoo ba xam borom dem ci monsieur le maire nga xamante ne mooy Baye Diop di ko ziar bu baax ci liggéeyam bu rafet bi mu def tam ci taxaw bi ñu taxaw bi fa mag ñi ànd ak moom dem mu gëstu ba xam borom kër gi waxtaan ak moom bi waxtaan ak moom leen kër gi de du hasard ndax damaa gént ku tedd ki jox ma ay kayit ne ma téel ma kayit yi
yaa ngi dégg sëñ Cheikh bu baax yow rek laay dégg. damaa gént borom Touba téye ay kayit ne ma téel ma kayit yi borom kër gi moo ko wax. moo ko wax te taalibe Cheikh la ko xam nga ni kooku am na ndimbal de. waaw. léegi moo tax la wax na ko kër gi war nañ ko mën a jaayee ci yoon Dakar gi mu nekk 400 millions ndax bi nga gëstoo loolu war a jar waaye téyel may sëñ Tuubaa ji moom. kii moom nag al taalibe Cheikh yooyu moo nekk al murid yëpp waaw. moom ki toll ni Seexul Xadim ak si sëñ wax léegi xam ko moom mu xam ko dimension ba mu toll ba ne 400 millions yi de dama ngay xaaj 4 parties waaw loolu wax ne dama koy xaaj 4 fois muy 100 millions ma doo tàmbali waxaale bi waaw xam nga loolu nag sëñ Baye Mout. déggal loolu rek nan waxtaan. maanaam kooku bu doon alal lay wut. mën na ko amee foofa di. waaw dëgg la. waaye yàqul dara xam gi mu xam ni. jëmmi sëñ Tuubaa ëpp alal. tey sëñ Tuubaa ëpp lépp di. waaw mu jaayanteeg moom. ndax nag kaay ma wax la du ku nekkee gis sëñ Tuubaa de. du ku nekk sëñ Abdou Lahad nee na. dem naa bay dugg xalwa lu ne ma def ko ngir bëgg gis jëmmi sëñ Tuubaa. mënuma koo gis. keroog bi mu toogee ci saison bi. waaw. nee la jóg ci këram gi dim ci jumaa ji. waaw. nee na mu dugg ci man. ba jeex tàkk te boobu ba rek léegi yëgu ma fu mu fi génn. waaw léegi sagam doomi sëñ Tuubaa nag moo wax loolu. waaw asamaak nag koo xam ne. waaw bokkul ci yoon wi sax. wallaay ndeysaan am ndimbalul tawféexu sëñ Tuubaa feeñu ko ni ko téel ma kayit yi. waaw tey kooku sëñ bi da koo liggéeyloon. ñu bëri ay waaye nag ndokk ba moom it xam na ni sëñ bi da koo liggéeyloo. ndax li waral xam na ni sëñ bi da koo liggéeyloo mooy bu ko neexoon mu ne leen 400 millions laa ci wut. waaw damay wut alal. waaye bañ na ko xoolal ni mu waxee ak ñoom. dëgg la de xam nga kooku kon. xaaj ko 4 fois waaw ko di waxaale yéen 100 millions te nag may leen ko bët tuuti. borom ndimbal la de. te boole ci maanaam fitnaalul kenn nu neex lañ koy fayee nee na nu ngeen ko fayee baax na. wala jébbal la kii man li ma gën a loolu kër sëñ Tuubaa yi daanaka noonu la demee. noonu la demee. ni ngeen ko fayee baax na xoolal loolu kooku xam nga loolu rek loolu mos ngaa gis kenn ab kaas sax ku ko jaay doo ko jaayee noonu. wax dëgg yàlla. déedéet teg ci bu ngeen bëggee miiti ko. waaw waaw. toog leen taalib Cheikh la. waaw taalibe Seex la. kooku am na gis-gis de. waaw ndimbal la am baax sëñ la bi. de am na ndimbal. boole ci mooy nag li nga doon wax sànq sëñ Tuubaa. waaw sëñ Baye Modou. ni sëñ Tuubaa yi baax yëpp suñu borom da koo mat. kii xam nga lu baax lii. waaw yu baax yi waaw lu baax la de wallaay ku baax la. wallaay ku baax la moos. waaw billaay dëgg la. yi baax yëpp suñu borom da koo matal. wallaay dëgg la te wallaay fi ne nag lu baax bul jàpp ni ci murit rek la ne de. ilaahi ñun murit dëgg la de sëñ Tuubaa mi nu àndal moo tax nu gën. waaye nag am na ñu baax de. lool xam nga ni kii kenn gënu ko. kenn gënu ko moos. waaw kenn gënu ko ab jullit pire la. dëgg la xam nga balaa ngaa doon ab murit li nit ñi war a xam fi ne. balaa ngaa doon ab murit da ngay doon ab jullit. te sànq da ngaa wax ne sëñ bi xajul ci am na loo nga ne ëpp na réew da nga xajul ci dëkk. réew. naari ñoo bind wax ne. sëñ Tuubaa. liggéeyal na yàlla liggéey boo xam ne. baax yoo xam ni. ak pay goo xam ni buñ demee yomal xiyaam. nee na waxuma jullit ñi. xam nga yow dëkk nga wax nee na waxuma jullit gis jullit ñi toll ci àdduna. mu ne waxuma jullit ñi waaye yàlla bu ko séddalee même ñi ko weddi woon sax la wax. kenn du lakk kenn du am sawara. waaye xoolal ndimbal loolu waaye. waaye. laakin lahu xasanaatun. kunna law qosimat. yawmal jawaa. mën a bay na ahlul kufri maxtaraqu. cey la ëhlu kufri yi xam nga ñi ñi weddi yàlla ñi texee di. waaw ñi weddi bi xam nga waxul gi ñi texee di ñi weddi yàlla ñi weddi woon yàlla. allahu akbar bu leen ko yàlla séddalee sax la wax. waaw nee na duñ lakk. waxul ñu gëm yàlla. waaw tax kooku wax. déedéet nit yàlla sëñ bi liggéey li mu liggéeyal yàlla moom lu waaw. sëñ Tuubaa daa yéeme. waaw kenn du moom. léegi nag. këram yooyu. parce que nee na sama kër. ak sama alal yàllaa ma koy tànnal. kon yéen xubbi. du waaw. wa maa waaw. ixtiire min jiiraani. mu ne naajiyatun min jaalibil xusraani. cey samay kër ak sama alal. waaw yàlla dafa ma koy tànnal. tey. léegi nag li tax këram ak jàkkaam ak jumaam mu fi ne boo fa rukkoo wala nga sujjóot fa. yàlla daf lay tebal ak texe. boo fa sujj fi nga julli gi ngay julli ci këram. wala julli gi ngay julli ci jàkkaam bokkut ak julli gi ngay julli feneen. ijaal buyuuti rabbi ma masaajidi. waaw mu ne saadatan liraakiin wa saajidi. defal samay kër. ak samay jàkka muy texe. muy texe ki fa sujjóot mbaa mu rukkoo fa. waaye ndokki ñun waay ndokki ñun. liraakiin wa saajidi. tey. man ko waaye ndokki ñun waay. cey yàlla waaw loolu du caaxaan de. déedéet waaw. déedéet. fi ne yàlla dafa li mu yor dafa bari.
te dafa tànn sëriñ bi bëgg ko ba pare léppam da ko keroog bis wax naa ko fere ci kii keroog mbàkk yu ndeysaan mu ne ma xam nga ci Masalik waaw ma ne julli gi nit ñi di julli fii fi ne di daw dem yoon fi wax da ngay defe ne hasard la déedéet boo ko te julli feneen de déedéet da ngay julli ci Madinatul Munawwara da ngay dégg ñu ne benn rakk téeméeri junni rakk nga junni téeméeri junni rakk benn rakk boo junni Madina téeméeri junni rakk nga julli Màkka mu nekk junni rakk waaw kon Madina bokkuñu yàlla yontu ba fa léegi nag dafa am ay wuutale waat parce que sa fa la ne Màkka léegi julli bi nga julli Màkka bokkut ak julli gi nga julli feneen dëgg la léegi julli gi nga julli ci fi sëñ bi moom bokkut ak julli gi nga julli feneen boo demee Dalifoor boo génnee sa kër dem kër sëñ Touba gi fekk murid yi ñu toog waaw yëg gi nga yëg foofu sëñ Touba mënu koo yëgee fu dul foofu déedéet du bokk du bokk pàkk bi la pàkk bi la yàlla barkeelal waaw léegi nag waaw sëñ bi moom te day mel lu ñu ko jox rek day mel ne maanaam surtout rek lu mooy lu kenn mustalaal waaw day mel ne sunu borom da koy denc masaari gisee bi ñu ko bi masaari fii ne masaari kenn mosu ko woon laal kenn soxlawu ko woon tam tey lu kenn soxlawut xam nga lu ko tànnal la xam nga lu ko tànnal waaw ma jox loo xam day jaar fii jaar loolu la tànn rek la yàlla jox man kër sëñ Tuubaa yi ma jot dem ci réew yu bari maam kër sëñ Tuubaa yi ci ëpp daanaka day nekk ci barabu ndox lay nekk dëgg la li ma gis yëpp man waaw ci barabu ndox la foo xam ni kenn mënu koo utiliser dañ fa daan sotti ndox ak di fa nangam keroog bi foo xam ni kenn mënu koo utiliser waaw ñu utiliser ko ñoom waaw lamp bi ñu fa monté bu yàggul bi ñu koy gas keroog dañuy gas tuuti rek ndox sotti ndox génn bi nawet bi waaw xam nga moo lay wan ni kon sëñ Cheikh Mbacke maa ngi tuwaat bu baax bismillah man nag damay jëm ci wàllum soññe gi ndax waaw Alou Baye Fall bi fa mu dugg waaw góor ndax lu toll ni maanaam 1490 mètres carrés ñu joxe ñu ko 70 millions yaakaar naa war nañu góorgóorlu baax waaw ndax bi tàmbali maa ba daaw maanaam ren ji presque lay am 2 ans te murit bu nekk danoo calculer ne famille bu nekk Dalifoor soo jëndee benn mètre carré waaw daanaka muy ñu ko estimé ci 25000 francs maanaam soo jëndee mètre carré nga ne famille ndaween jënd ngeen 25000 francs moo jënd ngeen Dalifoor Sëñ Tuubaa 1 mètre carré loolu lay na waa kër ga bés fecc moo tax kilifa yi Baye Masamba ak ñoom Baye Ngañ tënk ko ci noonu waaw di sàkku nag te 25000 bi ñu ko calculé 70 millions moo doon 725000 moo doon 70 millions 700 kër gu nekk suñu jëndee 25000 mooy mètre carré rek mu mel ne ma kër gi mën na tegaat ay bloc yoo xamante ne dañ koy tas ci yenn barab yi bloc yoo xamante ne 100 pièces lay doon nekk 100000 francs ñoo ngi sàkkuwaat képp koo xamante ne ak foo ma nekk ci réew mi soo ñëwee ñu jox na laa jox bloc nga liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax kër gi ne maanaam ñàkkuñu liñ ko fayee ndax ñu koy fay waaye nag yóbbu ku si nekk déet loxoy murit yi xam nga boo seetloo wuy man sëñ Modou gis nga Masalik gii waaw biñ koy doog a jox murit yi dégg naa dañoo waxoon nañ dajale ñi nga xam ni ñoom la yàlla wërsëgale ci yoonu murit ñu njëkk a waxtaan alaaji baara ni leen juróom yeeg fukk yi murit yi dajale moo koy liggéey ba mu àgg cey te fi ne looloo valable ci mboolem liggéeyub Sëñ Tuubaa fu mu mën a doon wér na de fi ne yii ñuy xeeb juróom ak fukk yi waaw def leen fa kees def leen fa kees xool kees nii rek gaal nga def ko fa xool waaw am na ay kees mu ngoog waaw ñaar fukk ak juróom-ñett la woon waaw mu ngoog boobu la ñaar fukk ak juróom sëñ Modou Moussa bi sëñ bu mag bi làqoo ba mu war a tàmbali liggéeyu jumaa ji mu ngoog moom la doon sase ñaar fukk ak juróom-ñett te fi ne murid yi dañ daan maanaam dañ daan indi ba mujj gi yëf yi da leen mujj jaaxal sëñ Touba ni toll wallaay moo ni toll sëñ Touba rek yow fi ne nii yéen tàmbali leen rek maa la ko wax de ñu waaye Sëñ Tuubaa di ngeen xam ne yëfi boppam dara maam moom mooy ñëwal boppam dëgg la de fi ne ab murit mën naa dégg waxtaan wi daal di aalu laajte fu kër Sëñ Tuubaa ga ne dëgg la ñu wax ko mu ñëw ni fay naa lépp waaw daa mel ni am na ku ne ci ligne bi salaamaaleykum waaleykum salaam ku baax ko sëñ ngañ wadd ziare nañ leen ñoo ngi lay siyaare wadd naka mbiri ñu ngi bëgg lool ci jataay bi alhamdulilah di rafetlu kàddu yi fi bi yëpp alhamdulilah di la sant di la gërëm di kàddu cant goo xam ne ci suru jëwriñ sëñ Massamba Ndom la bu baax ndeysaan di la nga jot liñu ko kilifa rajo bépp ak mbokk mi nga bokkal émission boobu waxtaan wi ngeen fi yëkkati yëpp sëñ Tuubaa rafet na lool neex naa dégg alhamdulilah am na xam-xam ànd yar ak teggin
ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. alhamdulilah ñooñu ñu fi yebal it ci kër sëñ Tuubaa gi. ndaw la ñu am pastéef. waaw di ci liggéey bu rafet xam ci lu bëree bëri. ndeysaan moo tax it ñu yebal leen foofu. xam ni ku leen dégloot xam lu bëri ci kër gi. ndeysaan noonu ñu ko waxeet noonu dong la demee. jagleel sëñ Tuubaa la boo xam ni Dalifort la ko sëñ Tuubaa jagleel. ndeysaan borom it loolu ñu ci wax loolu la ci def yëpp na ko murid yëpp ñaanal. ndax ku am alal di toll noonu jox la ko. ci 70 millions yi noo ko fayee baax na. waaw kooku day kii yëkkati kayiti kër ga jox la. nga xam ni bis bi mu lay jox kayiti këram bindu leen dara. amul procédure amul dara ku ne daa jóg ñu dem. bi bind amee mooy biñ tàmbalee di ko jox dara luñ ko jox mu defal ñu desaat. waaw ba jamono yi sax daa ñëw ni te nañ miite kër gi ngeen tàmbali liggéey ñu ne ko mukk nañ fay bor bi rek. ba xam ne lépp leer na ci Sëñ Tuubaa. loolu noonu lañ demoon leeral ko sëñ Abdou Samad. moom it mu rafet ne lii ngeen fi indi de lu leer naññ la. ndax dañ ko yóbbul kayit yeeg lépp. mu ni lii moom lu murid yëpp war a yëg la. lu man mii maa ciy jiitu danaa ñëw xool ci barab ba. ndeysaan ànd ko yéen te du yàgg. alhamdulilah fexe ba mbegg sëñ Muntaxa li ci war lépp murid yëpp àndandoo ñu def ko. kon alali sëñ Tuubaa la. ñu ñaan na ci taalibe yëpp rek jàpp. di rafetlu jotaay bi di la sant yow nag gërëm wax ni yow liñ boolee bëri ñoo bokk sëñ Abdou Karim. waaw yow moom waaw loolu walay walde nga doon ci am ci taxawaay bu rafet. njabootam nga gépp nga foo toll yaa ngi def liggéey bu rafet damay wax ne yow. régulateur nga biir kër sëñ Abdou Karim. ba pare ne ca ginnaaw nag te doo ci feeñ. ndeysaan waaw ñu ngi lay ñaanal yàlla dëgëral taxawaay bi. amiin barke sëñ Tuubaa. ñu ngi sant bu baax di leen gërëm di sant sëñ Modou moomu teew si foofu moo ko. sëñ Baye Modou Diop. sëñ Modou Fall. waaw sëñ Modou Fall ak sëñ Modou Ngom. waaw ak sëñ Modou Wakaana ñoom it taxawaay bu rafet lañ ci am. maanaam sëñ Tuubaa rek leen ñor ñoom ak seen morom yi ci yëngu yëpp. ngeen di ñaanal daal yéen a jiñ ci am lépp yàlla na ko yàlla dimbali ba ñun ñëpp ñu fekkee ndoo ko ba jébbal sëñ Muntaxa caabi. amiin barke sëñ Tuubaa. ndax noonu ñu ko waxee loolu lañ ci yéene. maanaam defar ci daara joo xam ne day ànd ak njàngale mépp. ñu lëkkale koog université Touba ku fi amee bac bu la neexee dem université Touba bu la neexee dem benn université. waaw. programme njàng mi loolu la. yàlla na ko yàlla base bi doon njàngum alxuraan. ñu wutal ko juma wutal ko dalluwaay boo xam ne dana mucc am képp ku fi nekkal sëñ Touba waa taalibe wala sëñ boo xam ne ñëw nga Ndakaaru. man fee dal ba sa dem jot nga dem. waaw. loolu daal mooy yéene kër gi nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk. yàlla na ko yàlla mottali. jërëjëf ñu ngi sant ak gërëm baax a baax. jërëjëf Wade ma nga noonu sëñ Ngañ Wade nga xam ni jëwriñ la ci liggéey bi ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax nga xam ne ñoo bokk kër sëñ Abdou Karim. yàlla na ko yàlla defal jàmm. amiin bu ko defee sëñ Baye Modou. maanaam man dafa am lu ma yéem. xam nga nit sax bu yàlla dogalee mu faatu mu jiitu ay léppam day taxaw. mbiram dootu dox fu turam ne woon ci këyit sax dañ koy dindi def ca keneen. waaye xoolal li yàlla defal sëñ Tuubaa fi ne murid yi kër sëñ Tuubaa yëpp turu sëñ Tuubaa ci ne. loolu kéemaan la de. waaw du fay compte yi ñuy ubbil sëriñ bi turu sëñ Tuubaa ci ne. dëgg la mooy la moo waxoon ni sama tur du fay mukk ba dunay tukki. waaw xam nga mooy yaqini ilaahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaahi rasulillahi man nahjahu uhyi am naa yaqin ci bu wér ne sama lépp la yàlla di dundal. sama lépp ay dund. waaw moom dara am dund ci daraja Moustapha mi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam man maa dundal sunnaam si yoonam wi moo tax te nit bu fekkee yàlla dafa nangu sa lépp saa su ne day mel ni dalay dugal ci xolu nit ñi lu waaye du xool rek gis la wax ne li naan na abdan sorooy li ko liraay may jaam boo xam ne damay bëggal képp kuy xool lu waay xool la gis ma ci abdan sorooy li ko raay fi ne doo gis fi ne dangay da dégg mën a Dalifort Touba fi ne lu ñu wax rek Touba Dalifort doo dégg Maris Touba Touba Paris Touba Allemagne Touba New York Touba nangam mais nangam Touba waaw doo ko dégg mosoo ko dégg Touba jey jiitu rek waaw ma ne Touba jey jiitu loo cay topp Touba moo jiitu waaw Touba ji ma jiitu parce que moom moo xam yàlla ni ko yaa jiitu waaw man dafa ma jiitu tey ëllëg antal muqaddimu qaddim nii huna waxadan ma la ko wax ala kasirin min al axyaar yàllaaw rafaata yaa rafia da sabati bilin xifaadin yow mi aji yëkkatiku ji
sama daraja man Cheikh Ahmadou Bamba àdduna ak àllaaxira na yëkkatu ko doo koy mukk du suufi mukk daraja du wàcc nag ma daraja joo xam ne saa su ne ba fii may wax yow minute yi ñuy wax yow fii ne ni mu yëkkati woon ci 3 heures bokk na daraja bi di yëkkati woon 4 heures bu 5 heures jotee sëñ bi noonu la mbiram ne 5 heures bu jotee daraja bi ni mu yëkkati woon xaa kon la ma waxoon sama tey ju ne day gàcceel sama démb lan la aw ma tànk gannaaw te nee na waxunu wax naa la wax xultu la wax wax naa wa ayyaam yi samay bés ju ne samay tay ju ne is dara day gàcceel la ilaha illallah samay tay ju ne fi ne démb dara ji sëriñ bi nam yëkkatu woon démb tey moo kawe bu tayee raw bu subaa waaw bu tayee raw fi ne bu subaa dara ji mu yëkkatiwaat bokkut ak tey waaw ndax màggali sa bokkul màggal 2021 màggal 2024 doon benn dëgg la soo seetloo kay waaw xam naa jëriñ sëñ Cheikh Mbacke ndax fédération ma la fausé ni waaw dana am benn numéro buñ jël ay ca wax ko jëndal ko piis waaw paa yi dañoo am fulla de am nañ fulla de piis waaw ki na ko téléphone sarta ba mu fees kuy envoyé xaalis fa nga koy dugal ay ca xam ne tey mi ngi 77 waaw 098 27 27 tolliwaat ko 098 27 27 77 098 27 27 waaw 27 27 moom daal lu ci waay tàbbal mu lu jëm ci waay ci tàbbal daal mu yëg ci kër sëñ Tuubaa incha allah waaw léegi sëñ Mourou Ngom mu mel ni kon samedi ñoo ngi fay taaxirlu sëñ Abdou Samad sëñ Abdou Samad waaw ci ngoon si waaw incha allah sëñ Abdou Samad moom daa am yéene ñëw fi nga xamante ne mooy kër sëñ Tuubaa ak Dalifor waaw ndax dégg naa ci weewu béy mu wax ni la mu bëgg a waxtaan ak sëñ Muntaxa ak la mu yéene ca kër ga ak la mu bëgg mu leer ko ba noppi mu doog a dem ci kilifa gi muy sëñ Muntaxa mooy mu ñëwal boppam tegal tànkam boppam ca terrain ba gis barab ba nam mel ak lépp doog a mën a àgg nag sëñ Muntaxa mën koo xamal nag liggéey ba yëpp bu ko defee sëñ bi mën a wax nag yoon wi murid yi jaar xam nga loolu sëñ Baye Modou ak mbaax la bu ko neexoon ba ngeen ko waxee rek mu ne leen baax na daal dem sëñ bi waaye xoolal ni mu ko bëgg a saytoo ñëw xoolal ko boppam xool na mu mel ak lépp ba mu leer ko ci boppam nga xam ne bu demee toog ak sëñ Muntaxa dina xam li mu koy wax lu leer la koy wax xam la mu fa muy teg tànkam bu ko defee sëriñ bi bu joxee ndigal rek bal bi daal di tàkk te murid yi moom lu dul ndigal rek la ñuy xaar waaw murid yi moom maa lay wax leen bu ndigal gi tàbbee ci ngay xam ne murid yi am passif waaw murid yi sëñ Tuubaa rek la ñuy noyee moom la ñuy waajee moom la ñuy wàlle waaw te man njort naa ni am naa rafet njort gi murid yi danañ ci jëfin woo xam ne dana kawe njort waaw ndax mbiru sëñ Tuubaa moo mel noonu waaw la sëñ Tuubaa waxoon sama tey ju ne day gàcceel sama démb te musuma gis lu ñu tàmbalil sëñ Tuubaa mu arriéré musuma ko gis waaw saa bu ñu tàmbalee lu jëm sëñ bi yow gasub raay bi moo gënoon a metti ak jumaa ji ndëgg sërëx bu ne tubaab bi tegaloon na ko sëñ Modou Moussa waaye sëñ Tuubaa ni ko woon dana àgg de waaw sëñ Tuubaa dee su ko tàmbali lu dul àgg waaw moo tax yàlla nañu fi yàlla bàyyi sëñ Baye Modou nag ñoo ngi la ci woo bëgg nañ sam di nga ñëw ca ndax xam naa ni sëñ Modou Fall mii gis naa ni boo ca ñëwee dana ko neex ndax gis naa boobu ba léegi moom la koy bëgg a junj te ñoom sëñ Ngañ ak sëñ Modou Gom ni danañ bëgg loolu incha allah bu may ñëw sam dinañ ànd incha allah waxtaanam wi daal waaw bu ko waxtaanee dina yëngal murid yu bari waaw maa la ko wax ndax murid yi sëñ Tuubaa rek lañ bëgg waaw moom lañ teg bët de wallaay barki sëñ Tuubaa damaa mas sëñ Abdou Lahat dama ko mës a gént sama magu papa bu gaañu mat na fukki at ma géntu ko dij bi melaat ne lu bees mu mel ni lu bees mel ni denc bi bu bees la ci gént gi ñu denc ko ba ñëw mbooloo mi sëñ Abdou Lahat toog ci piliyaan bi bi ma àndeek mbooloo mi muy ñëw mu ne ma móodukaay ma ñëw mu ne ma àddina gi nu ne ma ne ko waaw mu ne ma ak àllaaxira gën jëm mu ne ma bëgg sëñ Tuubaa ak njub moo fi maye dara billaahi barke sëriñ Sall loolu de wóor moom nii la ma ko waxee ci gént ne bëgg sëñ Tuubaa ak njub moo fi maye dara alhamdulilah kon mooy mu nga li liñ doon ndax daane rek sëñ Modou jaare fa tàggoo waaw kon nu ngi santaat bu baax waa kër gi di ci jiital sëñ Mbàkke Fay di leen sant kat ci nii ngeen ñu invité fii sëñ Mbàkke nag war ngeen ko woo ci liggéey bi moom waaw moom ñëw moom mag ñi dem nañ fa alhamdulilah kon dem nañ fa yoon waxtaan ak moom jeex na kon waaw ndax kat nit du bëtt jëwrinam waaw koy mu ngoog moom mooy jëwrini sëñ Tuubaa fii ci Ndakaaru jeex na kon moo tax daanaka
def lu fi waay yëngal lépp fu mu toll rek xam na ko waaw alhamdulilah daara ump ko ci alhamdulilah waaw mag ñi dem nañ fa yoon muy ko mate nag jëriñ ju ko mate sëñ Mbàkke Fay mi ngi déglu dara ci émission sëñ Tuubaa fii ak sëñ ah di nga ko ci boole nag waaw ndax sëriñ bee ko fi teg du coobareem dëgg la de bëgg sëñ Tuubaa waaw coobare yi sëñ Tuubaa jàmbaar la kon moom it nu ngi ko ci woo mu gën ñu cee soññ ci gën ñu cee jàppale it waaw incha allah ndax kat moom lee alalam la rek gis nga liggéey bii Masaalikul Jinaan comme jaar ci sa loxo waaw doogu nekk kenn dëgg liggéey bii lii du yëfi gone de moom comme jaar ci sa loxo waaw barke sëñ Tuubaa ajjuma boo fa demee di julli ji sa yaram de xëlëf ji nit ñi di def maa la ko wax ci ngay xam ne Sëriñ Tuubaa rek ka fa ne dama la sëñ Modou dogguma la waaye dama laa wax ne man Baye Modou maa la wax ne ba yoon wi sosoo ba tey yoonu murit liggéey juma ñaar nit ngeen mës a dégg ñi ñoom lañ ko mës a sant ci liggéey bu toll ni ñu réussir ko Cheikh Issa Diène waaw moom laa ci mës a dégg muy jumaa Njaaréem waaw jumaay Masaalik gi ñu teg ko ci loxol nit kenn Mbàkke yu fay dëgg la da ngay xam ne kon nag loolu sëñ Tuubaa moo ko liggéeyoo du lu ndaw de turam dugg na ci histoire dafa dugg ci histoire yoonu murit leer laa la kan nga mës a dégg jumaa benn nit liggéey ko loolu du caaxaan parce que moom sëriñ bee ko gën a lépp waaw koy moo ko boo jaxasoo ak moom na ci nga koy xam sëñ bi la jiital sax ci lépp moom sëñ Tuubaa la jël teg ci kanam boo jaxasoo ak moom ci nga xam ne sëñ moo waral lépp lu yoonu murit laaj cey kenn du ko ci man ndax sëñ Tuubaa mi mu jiital sëñ Tuubaa ko jiital waaye dafa jiitalaat sëriñ bi teg ko ci kanam bu ko defee sëñ Modou Ngom yow looy tàggoo ah de xanaa dañu santaat bu baax di am mbégte lool ci teew bi nga xamante ne teew nañ ko ci rajo bi di ñaanal jëwriñ ji nga xamante ne comme ni ko Modou Fall waxee di Amadou Mbacke Faye xamante ne barab bi di rajo bi tam Océan FM ñu koy teewlu bu baax te dégguñ ko lu dul ci liggéeyub Sëñ Tuubaa te liggéeyub Sëñ Tuubaa mooy liggéey lislaam ndax mu génnu ci kon noo ngi fàttalaat mbokki taalibe bi yëpp rek kër Sëñ Tuubaa gi Dalifort am na yéene boo xamante ne mooy mu yegg rek fay borom kër gi ndax yàgg nañ fa teg ay maanaam ay mbir yoo xamante ne paa yi lu ne xalaate nañ ko mottali fay borom kër geeg wàccoog borom kër geeg waaye lépp rek ay procédure la rek waaye Sëñ Tuubaa matal na lépp dana mat insha Allah ndax yombal na ko ba mu ñu boole waa ji mu jox ñu ko ñu yomb lool kon moom moo teg loxoom jërëjëf kon ñu ngi ñaan laat bu baax sëñ Muntaxa Mbàkke Basiiru amiin di ko ñaan mu yàgg fi lool moom lu mu dund rek doyut amiin waaw lu mu dund rek doyut jërëjëf noonu la koy ñaanee suñu am di moom suñu Moodu Mbenda jërëjëf xam nga ndigalam rek lay xaar amiin di ko ñaan mu yàgg fi lool te ñàgg jëfe ndigal li amiin di amaat kontaante bu baax ci suñu jëwriñ sëñ Cheikh jërëjëf ak sama turandoo ji bëgg Nuuru Daare ni waaw kon noo ngi koy bigwaat bu baax di ñaan li ngeen liggéeyal Sëñ Tuubaa yàlla ngeen ci am ndam amiin daa mel ne am na ko am ci dugg ndam bu baax a baax. Salaamaaleykum. waaleykum salaam ndax alhamdulilahi rabil alamin yéen a ngi ci cëppaa ndawle kii de Baye Cheikh Ndaw la moom waaw bàyyi Cheikh Ndaw nuyoo bi yëpp ci gàttal Cheikh Seck moo ko tegee ci sa loxo ba noppi jërëjëf teg naa ko ci sama loxo nijaay moomu nijaay naam wàdd nijaay na mën naa la lool lool sëñ gañ da xanaa daa yónnee waaye di la ñaanal jàmm ak tawfeex ak wér bu baax a baax a baax Sëñ Tuubaa amiin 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 di am mbégte nag ci sama doom ji yaru jooju leen dalal ndeysaan kon dafa mel ni sax boobu mooy ñaareelu yoon alhamdulilah kër sëñ Tuubaa gi nag moom di Dalifort moom ku yàlla wërsëgale ba nga def ca sa def ca saw ñaq def nga ko ci dal bi bu matale ndeysaan tey nag wax dëgg yàlla suñu borom dogal na it yàlla na nu yàlla may fan wu gudd may ñu góor war na kenn ku nekk sa dëkk waaye àjjana boo sañoon ku mel ni Cheikh Seck ak Cheikh Ndaw Baye Fall soxnaay àjjana yi wër la waaw nan moytu nag dem àjjana te amuñu ci soxna yu rafet ya soxna yu rafet ya ak soxna yu taar yi ku ci bëgg da ngay liggéey sëñ Tuubaa waaw ñaq wii ñu yor ak suñ deret jeeg suñ lépp sëriñ Tuubaa moo ko moom dëgg la de waa de murit laa tey boo rombee lu rafet doo xool lenn loo xam ne lii jëf nga ko ca bu ëllëg yow mal xayamee itam wax dëgg yàlla ñay fayeeku moom doo bokk ci ñay fayeeku ndax Cheikh Ibrahima Fall sunu maam nee na sëñ bi bëstul la bëstul kenn du ko tiim ak waxi kese waaye nag loo jëf lu mu néew rek buñ ko peesee taaree rek bëstul ba mën naa yóbbaale sa jëf fekk ci jëf joojee nga fa jëf waxtu wi nag jagam mat na maa ngi siyaare ñëpp nag Baye Cheikh di tuubal ñëpp itam ma ne Fall ñoo ngi lay taaxirlu ajjuma de incha allah xam naa ne daal
waaw bisu sikur laa beeg xasida yi moom na nga ko defe woon daaw. waaw waaye nag loolu moom du ajowul ci man de mi ngi ajow ci directeur boobu. jeex na sëñ Ablaye bu ma ne kaay dem Fuuta léegi. yow da ñu ma sol laay jaare fii dem. yow da xam nga ni yaag sëñ Ablaye foo jaar yoon la. ndeysaan jërëjëf Ndaw Baye Cheikh Ndaw mu ngi koy siyaar bu baax Baye Cheikh Ndaw Baye Fall di sunu baay nekk fii ci rajo bi dégg nga nee na dalaloon na leen fu bu yàgg. nga xam ni kon liggéey bi ñoom ñi wax dëgg yàlla ñu ci am passif lañu yàlla na yàlla defal leen jàmm sëñ Baye mu du looy tàggoo. waaw xanaa di sant rek. sant sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam xam ne sant ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi moom mu mel day mel ni woote na ko te xam naa ne mooy sikar te tudd yàlla nag alquran moo xam ne wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasnaun tudd yàlla lu màgg la Sëriñ Tuubaa ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yaksilu daan nekk qad qultu zalika bila israari wala ubali zabil inkaari nee na taqoog si tudd yàlla sikar lépp lu murid bi gën a bari di ko def ak lu mu mën a doon rek tudd yàlla ci gën a màgg dëgg la daan na nag lii wax naa ko te ci kaw laa ko wax waxuma ko ci secret de ci kaw la ko kon ñi képp ko koy contre faale mu ñuy contre daal tudd yàlla daal màgg na moom te ndax yàlla moo ne bu ngeen ma tuddee di ma tudd leen bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen fazkuruni azkurukum la wax bu ngeen may tudd ma di leen tudd waaw kon te moo ne xasi sëñ bi xam na ne xasi daa ànd ak laa ilaha illa ndax sëñ bi dane ilaa tawali fi yaqudullahi asraara laa ilaha illallah sekkerab laa ilaha illallah suñu borom omatal na moo ci xasida yi kon day mel ni ñaar yu am solo la boole yoo xam ne waaw waaye di ñaan yàlla mu mooy ñu fekke ko te lépp luñ ci jëf rek suñu borom nangul ñu ko waaye joxaatul ñu ko Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ak Cheikh Khadim di ziare suñu mbokk taalibe yu baax yi ñoom itam di bëgg ci liggéey boobu nga xam ne noonu la rek moom foo nekk rek mën ngaa jëfal sëñ bi di ziare sëñ Cheikh Seck moom itam di ko jox wàcc waayam muy ku baax moom itam xam ne ku yaatal sant yàlla bu baax di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf incha allah baadal jërëjëf sëñ Baye Modou Diop waaye jërëjëf sëñ Modou Fall ak sëñ Modou Ngom Mokana Kan waaye jërëjëf sëñ Ngañ Wadd ak sunu jëwriñ jooju waa Dalifor yi ñoo ngi sant ñëpp wax dëgg yàlla di am mbégte lool wax dëgg yàlla ci ànd gi nu ànd ak yéen tey jii àllarba yi nga xam ne dañuy waxtaane may Sëñ Tuubaa di sant mboolem ñi nga xam ne ñooñu doon teewlu ñëpp waaye di ñaanal nag bu baax sëñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou nga xam ni démb rek daanaka ñi déggante ñu ngi ñaan yàlla defal ko jàmm te sàmm ko te yàggal ko fi lool mu ànd ko wér ba lii ñu naanal Sëñ Tuubaa fii ci Dalifor ñu ko ci xaar samedi mu war fee ñëw ngir xool si ko yal na ko yàlla defal jàmm ba mu agsi jàmm te indaale fi tawféex ak aajo yëpp buñ ko gisee mu faju ci barke Sëñ Tuubaa di sant suñu directeur Sëñ Abdoulaye Diop di sant mboolem waa Océan FM gépp di ñaan yàlla defal ñu jàmm incha allah kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf